Sénégal yàlla na ko yàlla matal, yàlla na ko yàlla motali ci kàttanu suñu borom ak ci yéene gu rafet du Sénégalais yi am ak bëgg-bëgg. Yàlla na ko yàlla def, yàlla na maanaam li ñu wax émergence, li ñu wax développement, li ñu wax rupture, yàlla na tàmbale ci tey jii mooy ci assura bi ci atu julli di bees. Waa gars yi bëgg nañ leen bu baax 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 ñëw encore di waxtaan ak yéen saa su ko laajee rek comme niñ ko waxee, parce que léegi nak affaire yi soppeeku na quoi, affaire yi soppeeku na pour ñi nga xam ni réellement xam nañ ni Mawla Mor gën di xeexee. Voilà, man nag sama xeex xeexu principe la, xeexu principe la, xeex bu ma gëm la, xeex bu ma gëm jël sama temps analyser ko. Boo leen xoolee xeex bi ay étape la, ay étape la. Première bi njëkk jógee ba nga xam ni yàgg nañ xeex di wax ci prisonniers yi, di wax problème sénégalais yi, di wax ci injustice, di wax ci et cetera et cetera, di wax aussi l'homo sénégalensis. Yàgg nañ def suñu débat ça tourné autour de ça ci bu ñuy live. On n'était pas intéressé par la vie privée de quelqu'un ou bien d'autre. Ñu njëkk xam ñu yàgg suivre Mawla Mor gën muy xeex bu ñu gëm quoi. Bu ñu demee ba 2021 mu am benn injustice bu flagrante bu am, bu état bëggoon teg ci kaw benn opposant ñu woowee Ousmane Sonko. Donc ñu jógaat comme niñ ko doon xeexee continuer. Bu ñu continué ci la sénégalais yu bëri xëy na doog a ràññee ni am na kenn ku tudd Mawla Mor gën kuy wax kuy nangam ak nangam ak ñangam ñangam. Am na ñoo xam ni Mawla Mor gën xam nañ ko ci bu muy rap, am ñoo xam ni Mawla Mor gën xam nañ ko ci bu muy tàmbalee live, am na ñoo xam ni ci affaire Sonko Jomaa ci affaire Sonko Hadji Sarr lañ commencé xam Mawla Mor gën. Ñoom it ñu ñëw dabi affaire yi gën a bëri, maanaam ñu ñaan xumbute dagan. Donc foofu it ñu ñëw indi le dossier de Hadji Sarr, Ousmane Sonko leeroo ko sénégalais yëpp ba mu leer nañ li nga xam ne newuloon à notre possession aussi. Fexe nañ ci def nañ ci ay stratégie ba fexe xam lan moo nekk ci biir quoi. Lu nekk suñu possession joxoon nañ ko sénégalais, li nga xam ne newuloon suñu possession fexe nañ ba xam lan la lu nekk ci ginnaaw ak suñuy pexe. Yàlla def it ñu ñëw def suñu stratégie ba génne loolu tegal sénégalais ba suñ jonn yàlla yi tey. Léegi nag loolu it yàlla may ñu ci ndam. Kon nga xam ni dafa am ni may faral di doxalee ci bu ñu kañ lañ commencé di waxu ay vie privée yàggul ci suñu live ñu yàgg a suivre nga xam ni yàggul. L'affaire Hadji Sarr Ousmane Sonko moo indi waxum vie privée, parce que nit yi ñoo commencé di dugg ci vie privée ñoom parti au pouvoir Macky Sall ñoo commencé di dugg ci vie privée wu Ousmane Sonko, di dugg ci ay jabaram, ci ay yaayam, ci ay papaam, ci ay doomam, toog ci média yi di yàq daram naan ay da ko tëddee, da ko def lii, da ko def laa. Donc ñooñu ñoo indi li ñuy wax ñun ñu toog réfléchir ne xaaral léegi nag comme ñii dañuy jiñ kii, est ce que li ñuy jiñ kii sax du ñoom? Loolu moo indi opération rëbbëdëm ordre, on met de l' ordre dans les rangs. Loolu moo indi opération rëbbëdëm. Opération rëbbëdëm nag ci ñiy jiñ waa ji ñu dem xooli ñoom exactement ñooy ñan, foofu moo indi background check xam nga. Kon loolu yàggul noonu. Foofu nag comme ñoom ñoo dugg ci mbirum vie privée jàmbur carrément ba dugg ci ay njabootam naan jabaram dem naa kii ñëw naa noonu, donc ñu indi beneen arme de guerre bu ñu créé bu tudd opération rëbb dëmm bu saf nag boo xam ni vraiment da ngay dem au fond lijjanti background check waa ji ba ci juróom-ñaari maamam loo xam ni mosuñu ko dóor doomu aadama, parce que arme de destruction massive la, mosuñu ko dóor doomu aadama te arrièreul wala mu dee wala mu daw. Mosuñu ko dóor arme de destruction massive boobu mosuñu ko fëgg doomu aadama defal ko opération rëbb dëmm mu amaat dara ci moment boobu, soit day disparaître soit day daw
njabot ga tasaaroo lépp jaxasoo. Yàlla dafal ñu ci ndam it noonu ko waxee, kuñ ko def rek pare nga ca, kuñ ko def rek nga mel ni sa tey la sa àdduna tukki. Ci ñi nga xam ne dañ doon yàq, ñu ci bari daw, ñenn ñi seen jabar yi ñëw ne ma noo moola damay téye sama jëkkër, xam ngeen ko ay ñoom Mamoudou Ngom Niang, si jabar ji ñëw interagir ne c' est fini, lan moo ma dérangé, parce que waa ji da doon wër ci télé rek di yàq Ousmane Sonko di wax di n'importe quoi. Jabar ji ñaan ne léegi nag dafa bëgguma bàyyi ko may ko jàmmam, moom dina lijjanti jëkkëram. Depuis booba jëkkëram tam dañ koo téye, jëkkëram ñëwatul ci télé yi, waxatul, dematul ci benn média, donc ñu ci bari ma réglé ko ci suuf am mat sëkk. Ñu ci bari ñu waroon télé di wax, ñu ci bari mujjee daw, ñi toog ñi noppi, ñi seen jabar yi téye leen ci lal yi, ñi noppi loo leen. Donc ak dëkk bi daal ne selaw, dëkk bi selaw di jaar yoon, kuy tëppi rek ba ku ci mujjee am opération rëbb dëmm Amadou Bala. Loolu tamit yóbbu na ko kaw ñi nekk ci élection yi di préparer campagne yi à la dernière minute. Buñ nee suma la dimanche boobu lañ war a def vote yi, lañ war a dem ci urne yi, ci samedi bi laa ko wàcce opération rëbb dëmm, ci samedi bi laa ko écrasé complètement. Gars yi daw indi bugg naan ay Mamoudou Kele la, Amadou Babalé la, du Amadou Babi, ma indi jabar ji, indi jaxase lépp yóbbu ko. Depuis boobu tamit moom ci la seeyee. Depuis boobu ba suñ jonn yàlla tey affaire yi jaaxal ko trop, ci la moom tamit seey. Moom mooy dernière opération rëbb dëmm, léegi nag ñu dem ay élection ñu gagné ko. Donc est ce que damay ñëwaat di opération rëbb dëmm? Non, stratégie la, xeex bu nekk ak armement bi nga war a indi, nan nga war a xeexee, loolu yëpp ay xel la. Donc opération rëbb dëmm moom jeex na fi, jeex na fi. Léegi ay waxi vie privée amatu fi, ça n'existe plus. Ñoom génnatuñ di wax waxu vie privée Ousmane Sonko. Donc loolu wax jaag ñu indi woon moo indi woon opération rëbb dëmm, mais jeex na, jeex na. Donc moo la pare na ci opération rëbb dëmm, xeex bu nekk ak stratégie am ak façon chaque attaque ak li koy repousser. Donc opération rëbb dëmm it jeex na. Vie privée kenn intéressé ñu, mosuñu intéressé, parce que je dirais heureusement ou malheureusement man pour nit luqi samay bët dafa jafe quoi. Man aw ma fans daal, aw ma fans. Sama bopp laa fan quoi, sama bopp. Bi ma gëstoo sama bopp, gas sama bopp, xam naa ni yàlla def na lépp ci man. Xam-xam, gëstu, ràññee, mun a bind texte, am idée, xam nga yàlla may na ma lépp. Donc man sama bopp rek laa fan. Bu ma gasee sama bopp laa xam ne ndekete man yàlla lépp ci man la ko def. Depuis bu ma ko xamee ba reconnaitre ko, léegi saa yu ma yeewoo damay gëstu sama bopp, mais du ma gëstu ci kenn. Donc c' est très difficile pour ma fan doomu aadama quoi. C'est très difficile pour man saa yu ma bëggee fan nii sax xool ci Mohamed salaahu alayhi wa sallam rek dama lay bàyyi dem ci Mohamed salaahu alayhi wa sallam, parce que damay xam ni kii fu mu jaar ba day nii ba toll nii ba am lii yëpp vraiment kii moo mat a fan. Donc man Mohamed daal laa fan, ginnaaw sama bopp, sama Mohamed laa fan, sama bopp laa ci teg point, fanuma keneen. Donc kenn intéressé ma pour ma ñëw song la di wax ci say yow ci opération rëbb dëmm. Ci opération rëbb dëmm dafa am lu ñuy woowee ay dégâts collatéraux. Expliqué woon naa ko dégâts collatéraux, parce que bande bi laay rëbb. Des fois ma dem fekk ko xaalis bu mu sàcc sénégalais yi, mu dem benn kër caga jëndal ko oto tëddee ko wala wutal ko appartement. Donc loolu mu doon indi ay des fois mu am ay maanaam wax ci nit boo xam ne bokk ci loolu ñi leen woyee dégâts collatéraux, ba mu ne leen ñooñu buñ bëggul seen tur nañuy moytu ñi sàcc alalu askan wi, parce que man ñoom laa topp, ñoom laay rëbb. Dafa mel ni police bu topp ab bandi ñëw fekk ko kër caga, bu yoonam newu ci kër caga bi wala caga ji bokku ci, bu ñëwee day dajji kër gi rajaxe kër gi, jël bandi bi yóbbu, boo deful ndànk caga bi sax da koy yóbbaale. Donc noonu la police di doxee, noonu la gendarmerie di doxee. Donc man noonu laa doon def, dëmm bu yàq ab alalu askan wi, sàcc alalu askan wi ba pare dem di tëddee ay caga di nangam. Donc loolu mooy indi turu ñooñu, mais wala keneen ku ci tàq. Ñooñu ay dégâts collatéraux lañ, mais intéressé wuñ ma, seen vie intéressé wu ma, du ma yeew di ci xalaat, du ma yeew di ci xool. Léegi nag am na ñoo xam ne Sénégal ñoom détails yooyu moom moo leen gën a intéressé. Wax naa leen ko, peuple boo xam ne lañ, il faut l'accepter.
mbir sexualité dafa fort ci ñoom. Xaw ma nag loolu fu mu leen toppee, mais sexualité lu intéressant la ci ñoom. Ba man nu ma koy waxee ne leen bo leen waxee sàcc nañ seen pétrole, ils sont pas trop intéressés, sàcc nañ sa gaz, ils sont pas trop intéressés, mais diw na diw, voilà quoi, seen nopp yi danaan furux taxaw comme ay noppu benn mbaam bu taxaw boo koy ndulli di ko yëg moom rapport sexuel. Boo leen waxee rapport yi génn na intéressé wu leen, rapport yi génn na du am 50 personnes yu naan partagé ma ko, mais boo ne rapport sexuel bi génn na diw moo diw ku ci nekk dina ñëw intéressé wu ne yónnee ma ko. Donc rapport sexuel moo leen gënal rapport d' état. Ñoom rapport sexuel moo gën foofu bu ñuy teg ci poids, rapport sexuel ak rapport d' état, gars yi rapport sexuel moo leen gën a intéressé, les documents de rapport sexuel moo leen gën a intéressé que rapport d' état wala de scientif wala de rapport cour IGE, cour des comptes, et cetera et cetera. Boo ko tegoon tey ci balance ñii lay def, parce que rapport sexuel daf leen intéressé. Donc léegi nag ñu am na ñoo xam ne ñoom malgré maa ngi rëbb dëmm bi di ko dàqe ci li mu sàcc, génne rapport yi ci li mu sàcc, ci li mu investir ci alal gi mu sàcc askan bi ak nu mu leen toroxalee ak nu muy def ci malversation financière, ci dérive autoritaire, et cetera et cetera, mais ñoom loolu intéressé wu leen. Lu ñu dem dagg ji moom mooy rapport sexuel bi am ci waa ji, moom la ñuy dagg, moom la ñuy jël, moom la ñuy gardé. Donc loolu ñoom la, ça n'engage que eux. Léegi comme ils sont intéressés par les rapports sexuels, des fois bu ñu gisee opération bu dëmm bu yàgg sax dañ koy dem dagg ji ñëw pour xam nga dañuy defante Sénégal, dañuy defante daal, dañuy defante quoi maanaam nit koo xam ne sax amuloon jëkkër amuloon dara, yor ay affaire am di wut xaalis wala dara, taxawaalu wëndaalu tëddee peut être feeñ na ci ay opération bu dëmm. Tey ñu suba bu demee ba nga xam ne Sirata Moustaxim muy am jëkkëram nekk ci jàmmam, mais gars yi dañuy dem daggal ko, la ñëw teg kii pour yàqate ko, pour yàq, pour kii nangam naan loolu ñoom loolu ci chapitre document familial bi day dem ci wujjante formation boobu ci kër la tàmbalee, parce que lu ci nekk rek ay dossier la. Maanaam day mel ni bible bibliothèque a tax ñu wax wala Quran, boo ñëwee lire ci benn chapitre mun na la am na foo xam ne benn phrase boo xam ni mun na la yóbbuwaat ci nga dem ci verset tel nga fekk ko fa. Donc noonu la ñuy dundee. Léegi lan moo tax Sénégalais yi soxorante seen biir, bu fekkee nit ki dafa am sax démbam bu ñaaw wala dara, su tey mu bugg a defaru ñu indil ko démbam bu ñaaw tegal ko, ne ko déedéet doo fi defaroo, parce que sa démb dafa ñaawoon kon doo fi defaroo moom. Te yàlla ne nit mun naa am démbam bu ñaaw bugg a defaru, mais ñoom duñ la ko nangul. Ñoom dañ lay indil chapitre démb ak barki démb tegal la ko, ne la doo fi mus a defaroo, doo fi baax même boo ko bëggee doo fi baax, lu yàlla nangu sax duñ ko nangu, maanaam yow doo fi baax moom. Donc noonu ci loolu nag lu ko waral c'est la polygamie. Souvent la polygamie par affaire famille xeexoo papa ji far fii kee farfee, ñu nga gis ñuy reyante ci kër gi, emaay kudd emaay kaas moytul lii sa wutu yaaya la sëriñtu sa nii ak nii sa nangam ak nangam. Donc yooyu mooy dem ba da leen di formé ba nga xam ni wujjante, même si da ngay gis kuy wujjante kum bokkal ndey ak baay, parce que formation bi loolu lépp loolu nag moom day gangrené ci këru famille fa la tàmbalee, surtout nag ci kër gu am polygamie. Surtout papa ji yorul dara, takk ñaari jabar wala ñett, tey salaire am 200,000 la wala 250,000 bugg leen yoree, na gémmiñ gu yàlla xar def ci indi fi ay gettu nit talu leen jox leen benn éducation parce que talu ko mi lu mu leen jox ñu lekk. Donc y a un sérieux problème, le mal est trop profond. Donc ñoo dañuy dem dagg loolu indi tekk. Léegi pour mun a nekkoo ko daal doo fi baax, mais pour vous dire noonu la ñu tàmbalee xeex bi. Léegi nag dem nañ ba yàlla may ñu pouvoir bi. Est ce que Mola Morgan day taxaw fi mu taxawoon, wala est ce que Mola Morgan bi nga xam ni moo aspiré pour un changement dafa war a ànd ak ñi ñëw pour changer, parce que dafa yóbboon Sénégalais yi ci kaay leen jàpp ñii gëm naa seen ngëm-ngëm, am naa seen ngëm-ngëm, gis naa seen vision ak seen bëgg-bëgg. Donc yaakaar naa ni ñii boo leen jàppalee mun nañ indi changement bi tant attendu bi ngeen yàgg xaar te gisu leen ko.
xaar ko ci Ablaye Wade mu ñëw Fura Dali Xëddeen, ngeen xaar ko ci Macky Sall Fura Dali Xëddeen. Ma yaakaar ni ñaar ñi jeunes yi mën na yaakaar mën na sotti. Est ce que man dama war a taxaw di xaar ñooñu ñu def benn faux pas pour ma attaquer leen, wala est ce que dama war a ñëw ànd ak ñoom liggéey? Maanaam bu ma amee sama xel bu gàtt, wala sama xel ma partagé ko ak ñoom, sama gis-gis ma partagé ko ak ñoom, et cetera et cetera. Parce que bu sottee moom mooy dañ may noppal, mooy laay bi day jeex, wax ji dootul bëreeti, et cetera et cetera. Bu ma sañee sax mu bañ a am benn yëngu-yëngu si laay gën a noppalikoo. Gis nga léegi nu may noppalikoo, parce que laay bi bëreetul, damay toog sama gaale noppaliko ba dama naan dara amu fi, kon donc amu dara li ñuy wax pour l' instant. Léegi nag loolu pour l' instant li ñu mën a wax moom mooy ci sénégalais yi laa mën a dem waxal, sénégalais laa mën a ñaan, parce que ñoom ñoo woote rupture. Rupture nag dafa am façon. Rupture bi ci ñun lay tàmbale, bu ko tàmbaleewul ci ñun du am réussite. Ça je vous le dis, haut et fort. J'ai essayé de travailler avec le gouvernement ci benn côté. Ñenn ñi dama lay wax ne leen comme ñoom sénégalais xeex nañ ba fal leen, vous savez lan lañ war a def? Dañu war a yónni renseignement généraux yi ñu dem ci barab yi nga xam ni ñoo tax Sénégal ñu ne bokk nañ ci pays yu gën a corruptible et corrompu sur terre. Nga xam ni Nations Unies bi luñ fi mus a def yëpp wane ko, wane na ni Sénégal dëkk bu corruptible la, bu corrompu sax extrêmement, bokk na ci dëkk yu gën a corrompu ci kaw suuf ci lu yàlla sàkk. Donc bokk na ci dëkk yu gën a yàlla xalaat, parce que yàlla nee na la corruption est une abomination. Donc dëkk bu ëpp corrompu ak corrupteur yàlla dafa rëbb dëkk boobu. Parce que ab jamono yonent ya sax dëkk yu ëpp corrompu yàlla da koy tasaare, yàlla da koy tasaare, wala mu wàcce leen délige, wala mu indi fa musiba yoo xam ni ba, parce que yàlla dafa abomination la corruption abomination la. Dëkk bu ëpp corrompu yàlla du fa wàcc, yàlla da koo gedd, du fa teg tànk, day toog di leen seetaan. Donc nan la ñuy xeexee ba xeex corruption ba nga xam ni yàlla dina wàcce yërmandem ci ñun, yàlla dina wàcce tout yërmandem ci ñun, sinon buñ ko naree kon nii. Le gouvernement a essayé de buñ ci waxtaanee, ils ont envoyé des renseignements généraux par ci par là ci yenn secteur yi, mais baromètre bi était rouge partout. Amul fu ñu dem, dafa mel ni sénégalais yi nguur rek lañ changé, mais fépp fu ñu dem dañoo jàpp ñi fa nekk corruption. Service des mines jàpp nañ leen, jàpp nañ waa service des mines. Police bi fu ñu dem yëpp jàpp nañ leen, gendarmerie jàpp nañ leen, corps yu bëri yi nekk fi administration ba ci daaf jàpp nañ leen. Fépp fu ñu dem di xool ba xam njiit yi changé nañ, est ce que ñoom changé nañ, est ce que gars yi changé nañ, dara ba dara booloo jeex changé gul. Corruption bi ba léegi mi ngi fa, fu ñu dem yëpp fu ñu lambaatu lépp jàpp nañ, fépp fu ñu lambaat. Service des mines bañ fa ñëwee nu ñu defee mbir yi moom mooy, tey boo indee oto, damay leen jox benn exemple, tey boo indee oto nu tax ñu jàpp leen, tey boo indee oto pour nga wut plaque et cetera et cetera, service des mines dèjà mooy un. Parce que da ngay lu gouvernement bi di def ni c' est intéressant, balaa ngay wax digitalisation wala def plateforme da ngay xam lan mooy problème bi dèjà. Léegi ñoom ci loolu lañ nekkoon di liggéey, lan mooy problème bi, fan la problème bi ne, fan la mal bi nekk, après nag dinañ xam lan lañ koy solutionné. Da ngay xam problème doo ko indi solution. Donc ñoom dañoo tey di dañoo demoon tasaaroo di xool. Service des mines dèjà nuñ ko doxalee moom mooy, tey booy noonu sa oto dañ lay wax nga jël, dañ lay wax nga maanaam nga jël ñu dañ lay jox date. Dèjà date buñ lay jox dafay sori, date buñ lay jox dafay sori. Léegi tey douane këyit bi mu la jox une semaine lay def, te ñoom date buñ lay jox day sori. Léegi digante bi nga xam ne amoo plaque ak diggante bi nga xam ni
CAC lañ koy waxe xawma CMC xawma et ça genre tour yooyu la CMC je pense bu la douane di jox buy def une semaine ñu bala ñu la joxal plaque bala ñu la defal plaque dina def mën da ngay jël rek dañ la jox ben jour comme temps 2 semaines 3 semaines légui nak digënté bobu yow amo plaque boy daw sa way daw police nañ la arrêté CMC sa way daw police nañ la arrêté gis nañ ni police yi auto bobu nonu nga xamné amul plaque police yi 99% bindaluñ leen keuyit 6000 lañ leen laaj 3000 4000 donc fofu japp nañ motax mala fofu japp nañ police yi nga xamné ñi ngi ci talibi que changé guñu dara CMC 15 jours exactement té légui service des mines ñom bala ñu la défal dara dina def presque 2 mois parce da nga ñew ñu né la affaire yi da fess dans 3 mois légui buñu xolé auto yoy nonu ñu dëkk japp ci lambatu ci auto yi lañ expliquer nu gouvernement bi liggéey ñu né ñom 99% ci police yi ci auto bi nga xamné amul plaque gis nañ ni police bi da ko encaisser duggal ci posam té loolu yëpp renseignement généraux ñoko doon liggéey ak ñom dañu gis ni police yi dañuy encaisser yi 6000 sans keuyit sans benn keuyit dañuy jël sa 6000 dafa ñu la duggal ci site bi nga fay récupérer sa 6000 n'est-ce pas duñ la jox keuyit wala récupérer 3000 wala récupérer 2000 mais xol lañ dal ni dara changé gul ci police yi nga xamné ñi ngi ci talibi ba légui corruption bi aggravante ba légui ñi ngi continuer di def corruption buñu démé service des mines aussi keuyit buñ leen wara jox c'est pas renouvelable OK CMC c'est pas renouvelable ben yon la bo gisé pour renouvelable rek dafa joxé xaliss c'est pas renouvelable voilà ci document yi ma yor voilà de nga xamni gouvernement bi ñoo def c'est pas renouvelable CMC voilà donc bu féké renouvelable dañ do renouveler rek moy waji fayna xaliss amna corruption jappal koku nek corruption amna mais c'est pas renouvelable au Sénégal c'est impossible légui kon service des mines ñom dañu def ben structuration bo xamni manam yow bo ñewon tay keuyit bi ngay soxla do ko am comme légui amoko légui dañ lay wax ni la fayal 50000 wala 25000 pour do xaar bo bëggul xaar bo bëggé 2 jours 3 jours yi rek lay la ko nga joxé 50000 donc ils ont encaissé les 50000 ni yenn yi 25000 des renseignements généraux donc ñu gis ni encore ñom service des mines dañuy encaissé ba légui ba suñu doon yalla tay bo ñëwé ba paré lu gëna graw dañuy wax né bo fayé mën na gaaw wala nga xaar fi 3 mois wala 2 mois par rapport ak parce que da ngay jël rendez-vous té rendez-vous bi mën na la yobbu ba 4 mois légui ñom ñoko défé nonu pour pousser nit yi pour ñu fay pour buñu fayé ngir yi mëna gaaw légui fay bobu nak lepp dañ koy duggal seeni poche ñom wa service des mines non lañuy encaisser xaaliss ñu gis ni xaaliss bobu yeb 25000 ba 50000 la bo xamni auto yi non lañuy jëlé auto yi di jël ba paré lu gëna graw auto bi nga xamni dafa wara ñew dañ li kay wax ne ko comme da nga fay jarul ngay ñew da ngay photo rek carte grise bi moy genre wéñ bobu nga xamni day bind numéro yek yoy sasi bi ci buntu bi yoyu ngay photo ko ngay yonne ñu yo bo len fayé 50000 wala 25000 da ngay photo rek numéro sasi bi ak yoyu jarul ngay ñew donc li nga xamni auto dafa wara ñew ñu xol ko service des mines xol ko et cetera soxlawul fay nga corruption donc soxlawul sax ngay ñew bu la nexé auto bu ñew photo lor rek yonne len ko ñu encaisser 50000 wala 25000 fofu yit gouvernement bi yeg nañ ni gis nañ ni fofu kon corruption jëgé wu fa ñu demati parce que dañu jël ay quelque ki dem nañ bureau des passeports dem nañ ci mairie dem nañ ba daf mom la len di expliquer na len 99% corruption bi mo fa nek nitul ak malle 0,1 changé gouvernement
0,1 changé gu fa. Donc sénégalais seen pratique yooyu ñu doon def corruption vol aggravante mensonge et cetera et cetera ba léegi dañoo changé sonkook jomaay mais ñoom fas yéene guñu changé. Gis nañ ni fraude bi tey la gën a waalu gën a aay sàcc gi tey la waalu gën a aay corruption bi tey la waalu gën a aay. Donc gis nañ ni bu ñu yenn bureau yi bu ñu demee ci bureau yi gis nañ ni ba léegi corruption bi banque bi banque yi gis nañ ni dara gaaw fa nit mun naa perdre toute une journée ci benn banque pour déposer de l' argent ou récupérer de l' argent dara avancé wul. Mun nga dugg ci benn banque def fa 24 heures du matin au soir pour déposer sa xaalis wala pour récupérer sa xaalis. Donc gis nañ tamit mbedd mi gis nañ ba léegi que rien absolument rien n'a changé. Sénégalais nañ daan doxalee ca jamonoy Abdou Diouf jamonoy Abdoulaye Wade jamonoy Macky Sall ba suñ jonn yàlla tey gis nañ ñi sénégalais yi ci mbedd mi changé guñu 0,1% ci seen i troubles comportementaux ci seen i comportement ci seen i jikko ci seen i jëfin dara absolument dara changé gul ci ñi nga xam ni ñoom ñoo ne dañoo aspirer à un changement radical à un changement de paradigme ou à une rupture générale. Gis nañ ni ñi ko aspirer ñu koy wax parewuñu pour ce changement là parce que gisuñu benn yoon dara li nga xam ni soppeeku ni ci seen i jikko ak ci seen i jëfin. Bu ñu defee ñoom tamit seen i investigation gouvernement bi xool ba xam ñii ñi ñu fal est ce que ñoom sax pare nañ pour ce changement là. Gis nañu ba léegi ñu ngi ubbi kubéeru canal yi ba léegi ñu ngi ci def ay mbalit ñu ngi ciy tuur ay mbalit ba léegi ñu ngi sàcc kubéeru canal yi di ko yóbbu di ko jaay ay sénégalais di ko jënd te di xam ne lii kubéeru canal la kubéeru canal canalisation yi nga xam ne fa la ndox mi di jaar sénégalais bi moo koy sàcc jël beneen sénégalais mu yor saret mu fay ko sénégalais boobu nga xam ne moo yor saret bi saretu mbaam wala saretu fas gis ni kii da ko sàcc la sàcc la mais moom mu encaissé 500 wala 1000 yóbbul ko ko ci beneen sénégalais bi nga xam ni moom moo koy jënd pour mun ko def ferraay parce que day diis. Donc gis nañ ni ba léegi sénégalais buy sàcc bi ak sénégalais bu koy transporté sàcc la moom it ak sénégalais bu koy jënd tamit sàcc la. ñoo gis nañ ni kon foofu yëpp sàcc kese la dara changé gu fi amul kenn ku taxaw ne duma la ko yóbbul sàcc nga woo police pour ñu jàpp ko non kooku tamit sàcc la. Ki nga xam ne moo koy jëndi moom it au lieu mu làqutu dem woowi police ne am na sàcc bu sàcc kubéeru canal bi nga xam ne fa la ndox mi di jaar déedéet du ko def da koy jël jënd moom it. Donc loolu yooyu yëpp gars yi gis nañ ni dara absolument rien changé gul ci état des lieux la le gouvernement bi nekk. Li ma leen di wax ni ay état des lieux la lu ñu liggéey jamono ji lu ñu liggéey jamono ji xool ba xam est ce que sénégalais yi dinañ leen jàppale réellement ci rupture bu ñu woote est ce que sénégalais dinañ leen jàppale. Donc lu ba suñu jonn yàlla te 3 mois yi gars yi dañoo def état des lieux du gouvernement sénégalais mais defuñu état des lieux des sénégalais xëy na bugguñu leen frustré moo tax mais le document est là et je peux vous dire l' état des lieux des sénégalais parce que les sénégalais dañoo jugé seen i gouvernants en moins de 3 mois les 100 jours de jomaay mais les 100 jours des sénégalais loolu tamit dafa war a ñëw mooy live bi les 100 jours des sénégalais. Ñii ñi ngi critiqué ñii ne baax na ñii ne bon ñi ngi doog tàmbale mais kenn deful les 100 jours des sénégalais. Est ce que les 100 jours benn sénégalais changé na ci ay comportement am est ce que ci 100 jours yi sénégalais yi bàyyi nañ corruption est ce que bureau yi corruption mi ngi fay am ba léegi est ce que banque yi est ce que hôpitaux yi est ce que ji comportement yi changé nañ est ce que jikko yi changé nañ est ce que jëfin yi changé nañ et cetera et cetera ils ont vu que dara absolument dara changé wul. Donc les 100 jours des citoyens sénégalais la corruption ba léegi aggravante l' indiscipline tactico technique du fait dell indiscipline rewande gu mat sëkk ci mbedd mi ci tali yi ci bureau yi laxisme bi et cetera et cetera ubbi ay kubéeru force dem jaay ji ko fu waay neex lal jaay et cetera et cetera donc allée yi yëpp marché lañ ko def. Donc gis nañ ni état civil buñ duggee ci état civil itam gis nañ ni benn mafia bu garaaw bu organisé moo fa am nan la ñuy sàccee
li nga xam ni moom mooy këyitu sénégalais yi di ko jaay état civil yi ba ci daaf ba ci aéroport bureau des passeports fichier national d'identité bi buñ ko saytooyee gis na ni bari na ay nit yoo xam ni am nañ ay extrait nekk ay xale di jàng ñu ci bari dañoo mujj sàcc seen i numéro extrait jaay ko ñu gis ni ñeneen yow sa extrait am na ku ci am carte d'identité sa extrait am na ku ci am passeport ñu gis ni gis nañ daaf ni dañuy écrasé luñ naan écrasé këyitu jàmbur yi officier état civil yi corruption dañuy encaissé jël yow sa carte d'identité sa numéro extrait jaay ko keneen koo xam du sax sénégalais kañ koy jaay moom mu jël ko da wut ci carte d'identité bu demee bu gars yi ubbee fichier national identité bi dañuy gis ne waa ji numéro bii mu yor moomu ko mais day fay ñu ci fi nga xam ne moom mooy daaf ñu écrasé ki nga xam ne moo moomoon numéro bi ñu écrasé ko ci ay ñi encaissé ci 400 000 500 000 daaf ñu defaral la carte d'identité yow ci numéro identité wu keneen nga dem bureau des passeports ñoom it ñu écrasé li nga xam ne moom moo nekkoon foofu nekkoon ci ci ay identité sa numéro identité et tout ñu écrasé ko buñ ko écrasé defal keneen ci sa numéro carte d'identité wala passeport donc ñu gis ni ci officier état civil yi lay tàmbalee dem daaf ñu écrasé numéro bi defal ci keneen carte d'identité mu jóge daaf dem bureau des passeports ñu écrasé waat encore ki nga xam ne moom moo ko moom complètement defar ci keneen passeport loolu bari na ñi ci interpellé bari na aussi ñi nga xam ni defal nañ leen ay interview ñu wax nu ñu sàccee seen identité ni ñu sàccee seen identité ni ñu ko usurpé dinaa teg après des vidéos donc maire yi dara ay sénégalais fa ne dara changé wul ci seen i comportement daaf aussi service des mines passeport bureau des passeports ci tali bi aussi dara changé gul ba léegi policiers yañ fay teg ñi ngi sàcc xaalisu sénégalais yi dara demu ci caisse état bi ci seen poste la jëm ak ci seen boolu añ ak ci seen boolu reer kon gis nañ loolu aussi donc gouvernement bi def nañ ci saytu gis nañ loolu donc cerveau usurpation bi nag ñi waa daaf la daaf lañ jox ni ñooy yor cerveau usurpation bi fi nga xam ni aussi mooy marchand ambulant yi gis nañ ñi Sénégal yëpp n' est ce pas fépp lañ samp ay mbaar fépp lañ lal di jaay léegi le problème mooy dañuy wax gouvernement bi ne marchand ambulant yi nañ leen casé est ce que c'est au gouvernement de casé les marchands ambulants non y a nullement benn dëkk ci kaw suuf buy wut politique pour casé ay marchands ambulants amul États-Unis amul France amul Japon amul Canada amul Australie c' est pas au gouvernement de casé des marchands ambulants xam nga lan la am moom le gouvernement mu dégger pire leen Sénégal rek ngay dégg ñu naan buñ leen dégger pire nañ leen casé non c' est pas au gouvernement de casé benn marchand ambulant états unis ñoo ëpp alal pouf mosuñu casé ay marchand ambulant fu ñu leen fekk rajaxe leen fu ñu leen fekk nangu seen i bagage takk leen ba ñu dëgër dugal leen ci kaso yi wala amande leen parce que amuñu benn droit au Canada en France et foo dem ci àdduna ci dëkk yu développé wu am alal amul benn gouvernement buy casé marchand ambulant c' est strictement interdit c' est pas au gouvernement de casé des marchands ambulants lu ñu def loi accepté wu ko démocratie accepté wu ko dara accepté wu ko donc lu jaarul yoon la loo xam ne dañ la war a amande dañ la war a jàpp dañ la war a amande dañ war a nangu say bagage mais amul fenn ci kaw suuf fu ñuy casé ay marchands ambulants ça n'existe nulle part
parce que tali bi la rue mitoyenne wala tali bi wala fu mu meuna don ñu bokk ko amoo benn droit di fa samp, amoo benn droit di lal, amoo benn droit di fa teg sa mbaar, amoo ci benn droit. Donc da nga violer loi buñ la fa fekkee déggati la, bu la loi fayee wala loi nan dalay kaase daa tooñ. Parce que loi amul droit, loi amul droit wàcc loi. Donc ki nga xam ne amul droit lal fa di jaay wala samp fa mbaaram, ëllëg nga déggati ko ba pare bu ko wut foo koy kaase, bu boobaa anarchie ngay créé. Ku nekk mun naa ñëw ne la kaasama, ku kum neex ñëw ne la kaasama, bu boobaa nag loolu yow yaa ko njëkk a def ci kaw suuf, yow yaay njëkk a daaj dëjjati ay marchand bilan di leen kaase. Bu dee Amérique la ëpp alal puuf te defuñu ko, mënuñu ko. France mënu ko, defu ko. Feneen fa dëkk yëpp am na ay marchand bilan, yëpp lu ngeen gis mooy dañ leen di dàqe ay moto ay oto, jàpp leen nangu leen kii yóbbu leen justice fay looleen ay amande. Donc Sénégal amul benn droit loi mayu ko gouvernement jël di dekk di jël di dekka di maanaam di dëgër pire ay marchand ambulant ba pare di leen kaase. Ça n'existe nulle part, nulle part amul existé wu banditisme la. Léegi nag loolu moo tax ñu dem ba fu waay neex lal jaay, boo ko waxee mu ne dama ci dàq dépense. Buñ demee ci dàq dépense mais sàcc bi day dàq dépense, mais agresseur bi day dàq dépense. Bu fekkee dàqum dépense mooy lay, nañ bàyyi dëkk bi ku mu neex sàcc. Sàcc bi day daw day dàq dépense. Sàcc bi bu sàcc bu la sàccee mais da koy jaay ji da koy jox jabaram wala jox ko kii mu dépense day dàq dépense. Agresseur bi la agressé nangu sa téléphone da koy jaay, bu ko jaayee da koy dem jox yaay wala papa wala ay doom day dàq dépense. Kon buñ duggee ci dàqum dépense qui est très émotionnel, ay mbirum émotion la, c'est pas la raison, c'est l' émotion qui est nègre. Dàqum dépense foog boo fa duggee lépp day loyal, lépp day loyal. Bandi bi day dàq dépense, sàcc bi day dàq dépense, criminel bi day dàq dépense parce que daf la rey pour nangu li nga yor, agresseur bi day dàq dépense et cetera. Donc dàqum dépense moom yaakaar naa ne boo fa duggee rek lépp fii lépp day dàqum dépense, mu baax wala mu bon. Mais lu bon moom bon na, ak noo ci dàqee dépense bon na. C' est strictement interdit. Strictement interdit. Donc wax yooyu nga xam ni jóg na ci fii ci Sénégal ñu naan ay nañ leen kaase nañ leen recaase, du dëgg du yoon. Kenn amul droit recaase leen. Loi accepté wul lu ñuy def, droit accepté wul lu ñuy def, code pénal accepté wul lu ñuy def. Donc kenn amul droit di leen kaase. Boo ci duggee léppay ñëw tamit ne leen kaase leen ma. Jeunesse bii di taxawaalu ci mbedd yi ne ñëw ne kaase leen ma. Footballeur bi nga xam ne amul équipe te di football wut ay godaasam ñëw ne la kaase ma parce que maa ngi football boobu ba léegi awma équipe, lay wutal ma équipe. Ku nekk ah menuisier métallique bi nga xam ne day liggéey bay bëgg a dee amul day ñëw ne la ok man am naa projet kaase ma parce que menuisier métallique la da ngay kaase comme da ngay kaase boo demee bay kaase marchand ambulant nga kaase ma man nga kaase ma. Donc footballeur bi tam da koy kaase wutal ko équipe keneen ku nekk ñëw nga kaase ko. Kii chômeur bi dinaa ni ataaye ñëw ne la kaase ma parce que jaag naa aw ma dara maa ngi nii taxaw kaase ma parce que da ngaa kaase marchand ambulant. Kon suba man tam damay génn doon marchand ambulant même bu ma gëmul sax dinaa dem jënd ñaari caaf ak ñetti madd taxaw ci kii bi di jaay wala benn tiset di jaay pour ñu kaase ma. Day facile boobu ñëpp dañuy ñëw nag doon marchand ambulant pour ñu kaase leen nga yàq réew ma nag. Donc loolu du dëgg du yoon. Kenn mënu ko layal. Ci dëkk yu gën a développé ëpp alal ci àdduna marchand ambulant de loi da koo rëbb da koo dàq. Fu mu ko fekk dàq leen jàpp leen nangu seen i bagage amande leen. Donc du Sénégal lañ koy lañuy dëggal loi bi wala sax naan leen dañ leen di kaase. Gouvernement amul droit kaase benn marchand ambulant. Bu koy def rek wàcc na yoon. Bu koy def rek dugg ci loo xam ni du ci gaaw a génn parce que bu boobaa ñëppay ñëw doon marchand bi la ne la fay ma yor tamit. Donc ça n'existe nulle part. Léegi gars yi bu ñu defee ñoom état des lieux ci sénégalais yi le gouvernement sénégalais gis na ni
Sénégalais yi la quasi totalité joguñu pour soppeku ciopité gogou jogoguñ ci pour ciopité parce que ay sénégalais lañuy jité da nga nit nak boko bëggé jité mu jital la nga jité ko yaakar na da ngeen di bok bëgg bëgg da ngeen di bok direction mais bu féké momit daf leen bëgg yobbu fi té ñu bëgg leen dem fofu fé ngeen bëgg dem bu boba xëccio bi day bëri té bu gouvernement bi di gas peuple bi di soul bu boba pënd bay bëri rek mais dara du fa am donc il faut que sénégalais yi woné un peu d'amour de patriotisme ci seen réew ko bëgg nañ mu changer lool nak gouvernement bi gisugugo ben yon suicide individuel bob pour une résurrection collective gouvernement bi nenañ gisaguñ ko ci sénégalais corruption bi dara soppekugul fuñ la don corrompre demb ak barki demb ba légui ñing la fay corrompre fuñ la don triander demb ak barki demb ba légui ñing lay fay triander muy ci tali yi muy ci bureau yi muy ci administration bi muy ci banque yi té laxisme bi ak yéxay bi muy ci comportement wu sénégalais yi muy ci seen jikko yi nanguñu changer muy ci seen jëfini ba légui c'est la même chose donc fepp fuñu laal dañuy gis ni fa don metti demb ak barki demb ba légui mi ngi metti té ne sénégalais don comporté wo ba légui changer guñ ci dara légui nak c'est au gouvernement après buñu jëlé assemblée nationale niñu nara fasiyene jëflanté ak yeen pour ngeen mëna changer té lool nak ma leen koy annoncer dina metti parce que liñu def ni dañ doon xol est ce que yeen para ngeen pour changer mais niñu gisé ni ngeen di doxalé ni xam nañ ni xex dina bëri dé dinañu rekënt ay ndig yu saf saf réew mi di ngeen ci dégg ay ndul ba ngeen tit parce que li loolu da ngay diagnostiquer la maladie xam ni maladie bi c'est sénégalais maladie bi sénégal la c'est sénégalais yi ñoy maladie du sénégal nek ñi comme jog nañ changer nañ nguur té ñom changer guñu ñi police yi di satch di arrêter nit yi di nangu seen xaaliss té duñ ko yobbu ci caisse état bi ñoñu ay rek ndig yu saf saf mo leen di bayyi loolu ñi def sénégalais yi tamit nga xam ni dañu gaaw ci corrompre nit ay rek ndig yi saf saf mo leen di arrêter lo corruption bi li nga xam ni mo am David japp ay nit tej leen dakk leen rek mo koy do donc buñu jogul bala gouvernement bi di jog mbiri dina saf sap sa paral bu sobe yalla donc luñuy waj la ñom nak parce que dañuy xol di tester sénégalais pour xam légui nak loolu yépp nak dina ñew ay loi yi changer la da ngay xam peuple bi ni muy doxé nga indi loi yoy voter ko assemblée nationale loolu mënuguñ ci dara lan motax gouvernement bi mënuguñ ci jog parce que mënuguñ ci dara amuñu main mise ci dara gouvernement bi mënogul jité ci dara ñu ci beur ñi ngi tok fi assemblée nationale lañ leen voter lé seeni loi bañu tok donc ku ci melni Bassirou Gueye Ousmane Sonko mënuko fa jëlé président bi mënuko fa jëlé parce que dañ ko voter assemblée nationale donc lu ko fay jëlé assemblée nationale conseil économique et social ku fa mu tok ka ko fay jëlé du yow du président du keneen ki le assemblée nationale donc lolu motax déclaration de politique générale bobu bës bu amé di ngeen gis ni ñom daf nañ li bu mat sëkk té ay loi la yu ñu nara voter assemblée nationale yu bari dina jëm ci sénégalais nan la leen di yaré nan la leen di téggé ci yoonu njub pu ñu mëna jubal ak nan lañu wara jubanté donc ci yoonu jubal jubanti bi non lañ nekk di xol nan la sénégalais di doxalé ak nan lañuy comporté wo waye bokku na ci maladie wu gëna doy war ci sénégalais moy corruption dara changer gu dara japp leen ni dal sénégalais li lañ changer gu gouvernement point du ci jikko du ci doxalin du ci comportement du ci nekkin dara amul rupture problème bi nak sénégalais lay wax sénégalais dara amul rupture ci ñom donc réforme yoy yépp dina dem ak ni ñi wara ni ngeen nu sénégalais di doxé lolu motax ñi diagnostiquer le terrain nu sénégalais di yo est ce que changer na mais dara changer gul absolument rien né nañ dara changer gul voilà donc jappelé né dal ben changement mo fi amugum mom moy jëlé fi Macky Sall
teg fi Diomaye, jëlee fi Amadou Ba teg fi Ousmane Sonko. Loolu kese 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 moo fi changé gul, dara changé gul, dara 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 dara. Ci yéen sénégalais sax laay tàmbalee, ci yéen sénégalais balaa ngaa réclamé changement wu kee yow, est ce que changé nga? Ci yéen sénégalais léegi nag xeex gars yi ñu ngi wax naan lan moo tax muy yeex, lan moo tax affaire yi yeex. Ok, lépp tamit xeex boobu yëpp ay loi yuñ voté woon assemblée nationale la. Te gis nga booy xeex da ngay waajal sa bopp, mënoo ñëw di xeex ak ñoo xam ni waajaloo sa bopp noppeegoo. Xeex dafay ànd ak li nga xam ne armement yi nga préparé wu pour mën a dem au front, pour mën a dem ci combat. Amagoo assemblée nationale bëgg ubbi dossier naan da ngay dàqe, da ngay dàqe ay criminel, fooy jaar justice bi réformé goo ko ne da ngay dàqe ay criminel, fooy jaar fooy jaar. Donc lépp maanaam jàpp leen ni gouvernement Sonko ak Diomaye mi ngi tàmbalee ci buñ dissoudre assemblée nationale changé justice bi nu muy doxalee, teg fa ay magistrat yu digne, yu honnête, yu loyal, yu dëggu, yu dogu ci dëgg, yu dox ci jubal jubbanti. Bu boobaa nag jàppal leen ni gouvernement Diomaye tàmbali na. Mais jamono jii les séquelles du gouvernement de Macky Sall moo fi ne ba léegi. Sonko ak Diomaye ci 100 jours yi à part ni ngeen leen fi fal ñuy defar seen équipe, dara mënu fi soppeeku ko. Mënul am tant que justice bi réformé wuñ ko, changé ko, organisé ko, teg fa ay magistrat yu loyal, yu digne, yu dëggu te yu dogu ci jubal jubbanti. Ñu assemblée nationale bii ñoom ñu mun fa am majorité pour ñu mën a nag teg dossier yooyu noonu, génne dossier yëpp jox ko justice bi voté, dindi yëpp li nga xam ni moo leen doon protégé ñoom moom ñu fi jóge, loolu leen di protégé. Ñu daane lépp teg fi ay loi changé li nga xam ni mooy yu bëri ci code pénal bi pour premier ministre bi ñu def déclaration de politique générale wax lan nan lañ fasiyéene jiite réew mi pour mbir yi commencé nag fu boobu boobaa Sonko ak Diomaye dañu am mainmise ci mbir yi, dinañ mën a doxalee nu ñu bëggee. Voilà nu ñu bëggee. Mais jàpp leen daal pour l' instant lu ci bari mënuñu ko changé parce que fi ko nguur gële bàyyi la, dañ ko voté assemblée nationale, ñoom ñu am fa majorité, protégé nañ seen bopp, ñoom seen bopp dañoo protégé seen bopp, du da ngay ñëw rek ne këppet jël yóbbu leen jugé leen. Donc dara mënu ko fi am ci ay que justice soit faite et cetera et cetera, mënuguñ ci dara. Même bëgg nañ ko mais amuñu fu ñuy jaar parce que amuñu mainmise assemblée nationale, amuñu ko fenn. Donc mënuguñ def dara, ay réforme mënuguñ ko def, mënuguñ changé dara, benn loi mënuguñ changé tous. Donc loolu du ci ñoom mais fañ ko làq la, fañ ko làq la. Donc il faut que ñu dem assemblée nationale buñ paree mu am déclaration de politique générale, buñ paree ñu changé justice bi teg fa ay nit yu dëggu yu digne. Après bu boobaa nag loo am boo leen yaboo ngeen jàpp ngeen ne Sonko ak Diomaye la. Loo leen gis bés bu assemblée nationale bii tegoo majorité ci loxoy Sonko ak Diomaye, justice bi ñu ñoom ñu changé ko, réformé lépp, dugg assemblée nationale changé def voté ay loi changé loi yi, bu boobaa nag luwaay joxañ ne Sonko Diomaye la, ñëpp nangu ne Sonko Diomaye la parce que am nañ lépp lu ñu bëggoon. Disul nañ assemblée nationale teg nañ fa seen i am nañ majorité, peuple bi jox nañ leen ko. Léegi nag loi yi ñi ngi dugg nu ñu bëgg a changé, il faut ñu changé loi yi, justice bi aussi ñu jox leen dossier yi. Bu boobaa nag lépp lu am mun ngeen jàpp ne Sonko Diomaye la. Mais pour l' instant nii loo leen wax tooñ leen parce que amuñu mainmise ci dara dara dara. Voilà ngeen xamee ko noonu. Waaye daal gis nañ ni ci 100 jours yi sénégalais yi changé guñ. Voilà bilan 100 jours Diomaye yi wax nañ ko, waaye sénégalais yi fàtte nañ ni il faut ñu débat bilan 100 jours yi yu amul ci benn télé sénégalais. Est ce que rupture feeñ na ci sénégalais déedéet? Est ce que rupture am na ci talibi déedéet? Est ce que rupture am na ci bureau yi déedéet? Est ce que rupture am na ci banque yi déedéet? Est ce que rupture am na ci mbedd yi déedéet? Est ce que rupture am na ci comportement sénégalais yi, les troubles comportementaux déedéet? Est ce que rupture am na ci seen jikko yi déedéet? Est ce que rupture am na ci seen jëfin yi déedéet?
est ce que rupture am na ci nuñ doon doxale déedéet. Donc zéro rupture ci sénégalais yi, 0,0,1 amul rupture ci sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo ko bëgg kenn lànk gum nañ ne duñu changé seen ñu ñu doxale. Léegi nag ay loi dina leen changé loolu ngeen di doxale par force. Voilà dañ leen may 100 jours pour xool est ce que yéen di ngeen changé, mais comme nangu leen changé jàpp leen ni ay loi dina leen changé par force nag force fa la force di ñëwee. Ay loi force reste à la loi dina ñëw, te bu boobaa nag ay rëkkante ki mbëkkante la. Bu kenn yuuxu 100 jours lañ leen may pour ngeen changé, ngeen lànk na de bu tëdd ci suuf ne changé wu leen ni si seen comportement ni si seen doxalin. Bu boobaa nag assemblée nationale dinañ teg yi loi yoo xam ni ci yéen lay dal incha allah. Di ngeen fàtte wuñ leen tamit na ngeen ko waajal bu baax a baax. Changé ci nii rek mbàcci ne, mais changement day am moom. Yéen a woote rupture, kon waajal leen xam ni ñu doon lekk ceebu jën, léegi nee nañ rupture ceebu jën bi nag dañ cee sonn. Léegi salade de fruit lañ bugg di añee, wala soosu spaghetti ak salade. Donc na ngeen waajal gàll ceeb gi, te xam ni ceeb bi jeex na. Léegi nag comme rupture ngeen woote, di ngeen arrêté lekk ceeb bi ak nu yéen a wax ni bëggatu leen ceeb bi. Yéen day wax ni seen yaram yëpp ceeb la, da ngeen a biri di ngeen arrêté ceeb bi ci A wala ci B. Di ngeen ko arrêté, na ngeen ko waajal. Mënu leen ne da ngeen ni jëlee fii ceeb bi ba pare fuñ leen fekk buñ leen bettee yëpp yéen a ngi dànq ceeb bi ba léegi. Di ngeen ko arrêté ci nii mbaa ci ne. Kon nag na ngeen waajal yuuxu yi metti yoo xam ni di ngeen defaru ci par force doole mbaam. Bàyyi nañ leen 100 jours ngeen lànk ne doo leen defaru, am kenn ci yéen ko defaru. Ni ngeen di doxalee rek ngeen di doxalee ba léegi ba ni yëpp Macky Sall ba léegi rupture ci yéen lay tàmbalee balaa dem ci yeneen. Benn rupture moo fi am mooy Macky Sall ngeen fi jëlee teg fi Sonko ak Diomaye, point. Tous changé wu fi tous. Xool leen ko ci yéen, ku ci changé sa comportement kan la ci ci yéen kenn. Voilà fu waay neex dal lal jaay daaj ay table ci allée yi partout, ñu leen di dëgër pire, ñu naan noono ba kenn dëgër pire noo dañuy. Kon émotion bi ba léegi mi ngi ci yéen, bu kenn dëgër pire nañ lay wutal fuñ kaasew. Waxi kesew la. Amérique wutalul benn marchand ambulant fu mu kaasew. Waxi naxasa xandang waxu ku mandi tat moo gën di la wax loolu. Waxu ku mandi kat kese mooy gën na leen marchand ambulant nañ ko jëlee ko foofu nañ ko kaase. Waxu mandikat la, waxu drogué. Waxu ku taatami tàng la, naan ba taat yi tàng di waxi dof yi kese. Américain du la wax loolu, australien du la wax loolu, japonais du la wax loolu, coréen du la wax loolu, canadien du la wax loolu. Waxi dof waxi naka sa xandang. Donc état civil yi gouvernement bi ginnaaw bu mu gisee bureau yi ba léegi corruption fay am, gis ni administration ba léegi mi ngi corruption. Wax naa leen ko DAF administration bi la, impôt et domaine administration bi la, service des mines administration bi la, état bi mairie yeeg et cetera yooyu presque dafa laal administration bi, bureau des passeports. Kon gis nañ ni dara changé gul. Donc sénégalais yi décidé guñu changé, mais dinañ changé ci nii mbaa ci ne. Donc dañuy dem ci ñi ñu am dañoo usurpé seen carte d'identité yi. Ñu xool tey nag ñu ngi ñëw ak yéen di saytu benn rapport boo xam ne waa ANSD ñoom ñoo ko def, muy kuréel bu banxasoo ci gouvernement bi di saytu wàllu lim ak askan wi nu mu toll ak ni mu tëddee. Ñu génne nag benn rapport boo xam ni ci seen biir conclusion yi am na luñ ci wax loo xam ni képp ku dégg di nga taf say nopp, ndax waroo gi mu waroo ak dëgg. ANSD nee nañ bi ñu recenser population Sénégal, lii di ay doxandem muy ay étrangers yi nekk ci biir réew mi, nee nañ ñi ngi toll ci 207791. Yaakaar naa ni xale yi gën a ndaw ci réew mi boo leen ko waxoon ñu taf seen gémmiñ.
ci biir étranger yooyu ñu ne 83830 mooy guinéen yi, 31789 mooy malien yi. Sénégal ñun ñëpp xam nañ li fi ne. Ñoo ngi leen di delloo benn ci témoignage représentant guinéen yi nekk Sénégal. Nga xam ni ñoom ci seen bopp xayma nañ seen bopp ci diggante 3,5 million ak 4 million de guinéens au Sénégal. Am na ci kenn ci ñoom sax ku wax ni Sénégal mooy 4e région de la Guinée. Ma delloo leen tamit ci ñoom guinéens yi bindu gi ñu bindu ci seen fichier électoral ci ambassade, toll na daanaka ci 2 million ba 2,500,000. Boutique yi nga xam ni ñoom ñoo ko yor, biñ ko xaymaa Sénégal mi ngi toll ci 1 million, dans 90% ñoom ñoo ko yor. Boo jàppee ni benn boutique bu ci nekk ci ñoom kenn nga ca, presque 900,000 personnes la, sans compter ñeneen ñi nga xam ni ñi ngi yëngu ci beneen secteur. Kon li ANSD wax c'est une honte et c'est une gifle à la population sénégalaise, inacceptable. Moo tax jàpp nañ ni toutes les conclusions yi nga xam ni moom moo nekk ci son rapport boobu c'est des conclusions qui sont fausses, erronées et qui ne méritent aucune attention de la part du gouvernement et de l'État du Sénégal. Au contraire, askan wi dañ leen a yóbbu foofu di leen fay, jox leen moyen ñu doy pour ñu defal ñu ay étude ñu génne ñu lii. Il est de la responsabilité de l'État de voir lan moo fa xew ak lan moo tax une telle ineptie ñu di ko servir au Sénégalais. Ñun nag jàpp nañ ni Sénégal il y a des forces internes soutenues par l'extérieur qui cherchent à modifier les rapports géopolitiques et démographiques yi nekk ci réew mi ngir bëgg a teg seen loxo réew mi. Yàlla nag dimbale nañu ci élection yi passé ñu mucc ci. Yéen ñëpp xam ngeen fi may waxee. Grâce à la formidable volonté et la mobilisation du peuple sénégalais, ñu fal président Diomaye ak Sonko ci seen mérite. Waaye nag ñu leen di xamal ni bañ gi sénégalais yi bañoon seen réew dem ci loxoy jàmbur bokk na ci li leen teg foofu. Réew mii di Sénégal li mu laaj ngir wutal doomi Sénégal ay xëy, li mu laaj ngir indi teranga ci famille sénégalaise yi dafa soxla politique bu rigoureux ci wàllu immigration. Loolu nag fan yi yëpp seetlu ngeen ni débat bi mi ngi sur la place publique, la nécessité de réguler le flux des étrangers au Sénégal à travers des cartes de séjour, la nécessité de procéder à l'audit du fichier national d'identité, la nécessité de récupérer les cartes d'identité usurpées et de veiller à ce qui se passe au niveau du fichier électoral ngir réew mi bañ a daanu ci loxoy jàmbur. Loolu lépp nag am na ay nit ñu nekk ci biir réew mi am loxo yu nekk seen ginnaaw yu koy jéem a faagaa gal pour distraire le gouvernement alors que lii dara gënu ko urgent ci réew mi. Léegi dañuy dem ci dañuy dem ci léegi comme ni ñu ko waxee ci ni nga xam ni dañ leen a dañu usurper seen identité duñu jeex nag ay vidéo sur vidéo la. Salaamaaleykum. Waaleykum salaam. Ñoo ngi toog tey ak Yaya Jammeh moom ñu wan na fi fan yële passé def témoignage ni doomam dafa bëggoon def concours armé, soxla woon nationalité sénégalaise jël carte d'identité bàyyam dem Sédhiou. Bi mu demee Sédhiou ñu ne ko sa carte d'identité bii nga xam ne sa papa moom la fi indi baaxul, kenn na ci ne. Doom ji daanaka noonu la mujjee deful concours d'entrée dans les forces armées. Moom nag mu xam ni am na yeneen doom yu nekk ci ginnaawam te li dal doomam jooju mën na ko dal. Mu ne nag lii dinaa jóg réglé ko. Mu dox ci ba sonn. Bi mu ñëwee ñu wutloo ko këyit yi nga xam ni moom la yor. Ba mu wóor ni moom moom extrait de naissance bi donc carte d'identité bi moom moo ko moom. Ñu dem dig. Li tax ñu dem dig nag dañoo jàpp ni ki bind ci këyitam y a certainement de l'usurpation de carte d'identité nationale bu ci am. Moo tax ñu dem fa. Bañ fa jógee nag ñu yóbbu ko au niveau de la DAF. Lañ fa fekk ci nit ñuy jàmbat la même chose que moom li muy jàmbat.
loolu rek wone na l'ampleur du phénomène d'usurpation de carte internationale bi am ci réew mi. Bi mu leen wone papier bi ñu xool ko ni ko léegi sa réglé sa doom mën na dem wuti certificat de nationalité sa réglé carte d'identité bi delloo nañ la. Muy loo xam ni facilité bi ci nekk elle est déconcertante dans un service de police. Un citoyen boo xam ni mi ngi toll nii ci at yor carte d'identité ñu doon ci réew mi nit ñëw bindu ci mu am ci jafe-jafe ba doomam loru ci nga di ko réparer de cette façon là pour ñun une police républicaine doit être en mesure d'aller jusqu'au bout pour savoir kan moo bindu ci tuturam yan circonstance la ci bindoo kan moo ko defal. Lii nag ñun daf ñuy jox un début d'explication ci phénomène bi ñu gis ci réew mi. Ñun ñëpp seetlu nañ une communauté étrangère bu nekk Sénégal boo xam ni koo ci làmb ci ñoom yaa ngi fa fekk carte international. Boutique de quartier yi ñuy ubbee seen boutique yi carte d'identité Sénégal lañ koy ubbee. Wéef yi ñu yor ci dëkk bi carte d'identité Sénégal lañ koy ubbee. Amul kenn ci ñun ku ci xamul kenn ñaar ba ñetti nit ñoo xam ni barki démb lañ fi ñëw bu ñu ñëw dañ lay tàllal carte d'identité Sénégal bu bees tàq. Lii bokk na entre autres ci liy wone la façon bi nga xam ne ñoom la ñuy amee carte d'identité ci réew mi. Ñu di ci interpellé nag naturellement waa DAF ndax ñoom ñooy defar carte d'identité yi. Fii amul benn usine, amul benn kër, amul benn société buy defar carte d'identité. Fichier national d' identité bi nekk ci seen i loxo ñoom amul kenn ku fay dugg di dugal ak a génne. Kii dafa nekkoon ci carte d' identité bi ñu génne ko ci ba doomam loru ci keneen nekk ci mu ñëw ni leen maa ko moom ñu delloo ko ci. Kon il y a un problème, il y a véritablement un problème au niveau de là où on fabrique les cartes d' identité nationales dans ce pays. Donc dañuy dem ci keneen yaa bëri na ay seede trop. Dañuy dem ci keneen ñoo xam dañoo usurper seen identité ba léegi bu leen fàtte ni comme nu ma koy waxee sénégalais yi ñoom ñoo koy def ñoo usurper ñoo nekk DAF ñoo nekk ci mairie yi ñoom ñoo nekk ñooy dajale ñoo nekk ci mairie yi ñoo nekk ci état civil yi ñooy jël carte d'identité jàmbur yi xam naa ci ñu bare donc dañuy demaat ci keneen. Bokk na ci tey rappeur bi nga xam ne xam ngeen ko mu tudd Gaston un rappeur mu am mu jot a am soxna am doom bu jigéen muy ñaari doomam donc ren pour mu mën a def BFM lu nekk daj na ko. Te doomam Nabi Choukair la juddoo mu déclaré ko ci mairie Grand Yoff moom Gaston rappeur doomam bu jigéen boobu dañoo usurper identité am ba mu demee di ko defale ji ay këyit dañ ko xamal ni këyit yooyu nga xam ni sa doom bu muy judd fii si Nabi Choukair nga déclaré ko fii këyit yooyu jël nañ ko jox ko keneen mi ngi ci turu keneen. Moom Gaston rappeur ci boobu subir na loolu doomam boobu pour mu mën a def BFM lu nekk daj nañ ko fu ne dugg nañ fa. Pour loolu moo tax gouvernement bi nga xam ne moom def na ci saytu xam na ni gars yi dañoo usurper identité jàmbur sénégalais yu bare te ay nit ñoo écraser ay këyitu jàmbur jox ko ñeneen. Donc loolu moo tax le gouvernement ren examen yépp dañoo accepté ñi nga xam ni dañoo amul sax këyit pour ñu def te loolu mi ngi fi doog a am. Sensibilisation bi nag moo ko waral loolu mi ngi doog a am Sénégal. Nit yi dañ doon usurper sa identité ngay dem examen doo mën a dem def bac. Ñu ci bari defuñu bac dinaa leen jox ay interview yoo xam ni malheureusement dañoo usurper seen identité écraser ko dem jël ko jox ko keneen. Ñi dem di defi bac mu amuñuy këyit te pourtant déclaré nañ leen seen njaboot déclaré nañ leen fi ñu leen di déclaré. Ñii BFM defuñu ko ñii entrance sixième defuñu ko. Ren nag pour une première fois dans l' histoire comme gouvernement bi appréhender na ce problème là mu joxe la possibilité à ces gens là ñu def examen bu ñu paree nag ñoom dinañ def li nga xam ni mooy auditu fichier national d' identité bi te incha allah gars yi ñu ngi ci def ay jéego yu am solo. Donc dañuy dégluwaat keneen mu wax moom tam nañu usurper identité bi.
ñoo ngi tok tay ak benn wajur bu jaxlé jogé pikin ndax ñaari doom yo xamné dañoo jël sen numéro extrait de naissance soxna suñu bay la nga présenté wu wa man ma ngi tuddu Adjar Soumaré dekk pikin talibu bes légui nak dama am ñent doom yo xamné dañ leena déclarer ci mairie pikin ñaar ñi buñu démé dañuy am sen extrait mais ki ma togal muy mami depuis 2008 mënatu la fexé ba am extrait de naissance su yobbo ancien extrême ñu ne ko keneen ci ne di leen tour ku sant diallo moo ci ne man ji pam mamadou cissé moom it mënatu la am extrait am na carte d'identité nag waaye carte d'identité bu jeexee su demee dootu ko amati ndax place am jox nañ ko keneen may laaj nag ndax ñun ci dëkk bi lañ bokk wala bokkuñu ci ndax yëg beeg wàcc bi di demee tribunal di ñëw dafa métti. D'accord. Léegi sa doom ji nga toogal. Waaw. Moom 2008. Waaw. Est ce que mos naa am carte d'identité ci. Waaw mos na ko am. Ba carte d'identité ban loolu mooy basak gi. Waaw basak ñu mag yi waaw. Donc boobu léegi mënatu la am carte d'identité. Mënatu ko am. D'accord. Soxna si est ce que yow am na doom yoo déclaré ci sa carte d'identité bu njëkk ba. Kenn rek. Sama doom bu taw bi. Taw bi fekk. Waaw ñeneen ñi moom mënoo leen déclaré ndax amutoo. Amutu loo kayit. D'accord léegi yow tribunal bi nga ni da nga cee tayyi doo ci mën a dem wallaay loo fas yéene xanaa porté plainte. D'accord. Ki nga xam ne moom lañ jox numéro xale yi ba mu am ci carte d'identité mu delloo leen seen numéro ñu mun a am seen extrait pour am carte d'identité. Waaw loolu moom dëgg la. Waaw. Ndax numéro extrait wu soxna si. Waaw. Ak numéro extrait bi nga xam ni mooy bu PAM Cissé sa beneen doom bi. Waaw yëpp maa ngi ko yor. Numéro extrait yooyu kenn du ko lekk. Kenn du ko naan. Wallaay. Ñi ko jël carte d'identité lañ ciy wuti ak passeport. Waaw. Te carte d'identité ak passeport nag boo fa demee di nga fa bàyyi sa empreinte. Di nga fa joxe sa photo di nga fa joxe foo dëkk bàyyi fa ak numéro téléphone. Dëgg la. Yoon biñ leen bëgg a dugal yéen ci yéeg tribunal ngeen di yéeg ak a wàcc ci ñàkk seen xaalis dafa métti te mënu leen ko. Dafa métti. Une police républicaine et patriotique. Wallaay. War na mën a bu ngeen porté plainte au niveau de la DIC. Ñu dem daaf woolu ñooñu bu ko defee ñoom dinañ leen wax yan condition lañu amee extrait boobu loolu moo mën a takkal ñawtee fii am ci réew mi soxna nañ vraiment ndax ñii ku leen gis xam ne ay sénégalais lañu juddoo ci réew mi amuñu beneen réew fii de lañu am Sénégal te mënuñ tuñ fee am kayit ay jàmbur jóge fële ñëw jël seen extrait am ci carte d'identité nekk ay sénégalais ñoom ñu mujj torox kon réew mi bu dee am na ay patriote bu dee am na ay gor bu dee am na ñu bëgg réew mi lii dañ cee war a taxaw te beneen yoon nag mu ñu ko faj lu dul daan jàpp usurpateur yi nangu kayit yi nga xam ne mi ngi ci loxo usurpateur yi ba noppi daan ñi nga xam ne ñoo leen koy defal ñu bàyyi la nga tàggu donc muy beneen donc ay yu bare lañ ci jël yu bare lañ ci jël ñu dégluwaat ki ñu déglu ci dal salaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi toogaat tey ak beneen victime donc lii lépp nag gouvernement bi comme nu ma leen waxee gouvernement mi ngi ci def na ci ay gëstu mi ngi xoolaat fichier national d' identité bi lépp mi ngi koy xool loolu bu ñu yónnee seen agence boobu seen agence bi nga xam ne moo dem pour recenser ñoom gis nañ ni di xam nañ dëgg ji dèjà xam nañ dëgg ji mooy lu ma leen wax ni gouvernement dafa nekk di tasaare seen i nit ci dëkk bi pour xool est ce que nit yi ñu ngi tàmbale soppeeku est ce que léegi dëgg mi ngi dox ci gémmiñu nit yi est ce que nit yi doon triandé bàyyi nañ ko est ce que nit yi nga xam ni ñi ngi woon ci bureau yi ak ci administration bi doon ay corrompu ba léegi am na sax lu ñu ragal wala lu ñu jomb donc ci lañ nekk di ci dox bu am solo ñoom pour mën a recenser exactement sénégalais yi ak seen i comportement ak li ñuy jogte est ce que waaj nañ pour mbir ya soppeeku wala rupture boobu donc lii lépp mi ngi ci loxoy gouvernement bi. salaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi toogaat tey ak beneen victime yoo xam ne duñu jeex te bu ci ñëw gën a doy waar soxna si noo tudd. Maa ngi tudd Jalle Mou Mané juddoo ci année 1997 ñu déclaré ma ci mairie Cëppal Derkele numéro registre 1997 numéro 189. Yow yaakaar naa on t'a déclaré à temps. Waaw. D' accord
sa extrait de naissance dan nga dem fofu diko am tout le temps sa yako soxla waaw man ne bu mo juddou ba 2021 ma ngi don dem fofu non di jeli sama extrait te duma am ben problème deug fa yalla tout le temps ñi nga ko don jox ci numéro 189 registre 1997 tout le temps 189 bi la don jox ci numéro 1997 kan nga remarqué problème li man de en 2021 bu ma ñëwé pour out extrait pour défi di baccalauréat ci la ñëw fofu non ño xamal ma né 1989 bi de momatumako keneen lako mom man légui dañ may attribuer benen numéro 1990 ci bir mairie bi lañ la bëgg attribuer changer ce numéro 89 jox la 90 ci bir mairie bi ñu bëggon ko def à l'instant T parce que dama ñëwoon jox leen extrait ñu confisque extrait bobu ñu redat ko def ci 190 bi man laccé né le pourquoi ñu xamal mané numéro 189 di man momatumako 190 bi la mo no mu ci won ak sa baccalauréat bobu non mu jiwu mako def kon non nga bayé sa pratiquement ce cursus scolaire fala jaaré nak arrêté jang d'accord nga ni da nga ñew jox leen extrait bo xamni 1989 lañ ci bind ñu confisque ko jël bi bind ci 1990 dal di lay forcer ben numéro 1990 di la yow yakuma lolou la mère di pa dék la def d'accord ba nga fa joggé après no def bo fa joggé comme tout citoyen mané xaaral na dem xoli ci yoon ci la démé tribunal mo démé tribunal nak ci la fa laaj renseignement ñu xamal ma né di mairie bi def amuñu droit def ko parce que lolou tribunal dong la yoon may lolou ci la démat encore ci maire mairu jeppal der clé bi ma expliquer ko encore sama gamam te mu xamal ma ne le tribunal wax muy deug donte na ndax numéro bu man ma ci am carte d'identité ñaari carte d'identité yep man mako ci am ancien bi ak biométrique donc ñom amuñu droit changer lolu sans que ñu am ordre bu jugé tribunal donc dañu jalgaté yoon fofu d'accord ba nga démé tribunal wala ba nga démé bulletin communal fekkat nga fa registre 1997 bi bu ma demee bulletin dafa confirmé ne 189 bi man maa ko moom sama tur moo fa ne d' accord donc suñu comprendre ñoom danga ñëw di wut extrait parce que danga taxawoon ci def bàgg xëy na ñu wuruj numéro bi jaaxle bëgg la forcé numéro 190 ba finalement ñu mujj la forcé pratiquement jox la benn extrait boo xam ni 1990 lañ ko numéroté yaakaar naa jour boobu dañ laa menacé sax ni dañuy woo police génne la loolu lañ def parce que comme ñaar nit ñu doon wax rek la bu ma waxee bu ko laajte la pourquoi mais xam naa insisté mu doon insisté moo ko arrangé wul mu ne ma génne sama bureau boo yéexee ma woo police d' accord léegi yow est ce que da wóor na la ni numéro 190 bi sax du numéro jàmbur loolu moom dëgg fa yàlla dara wóoruma ci dara wóoru ma ne numéro bu ñu ma bëgg a forcé pour attribuer ma ko numéro boobu keneen amu ci extrait wala keneen amu ci carte d'identité ba noppi dara wóoru ma ci léegi loo fas yéene def léegi li ma fas yéene def mooy dem fa ma xanee noonee benn comme fii pays de droit la dem fa ma xanee doonee benn porté fa plainte porté miiri jëppal derk la plainte bàyyi def yoonu yoon def liggéeyam te defe naa ne bu dee Sénégal ne nañ pays de droit la te yoon dafee am solo lool jot naa ne nañ ma may dëkk parce que di jaabante tout le temps tribunal di fa dem di passe di dem man de du lu may mën surtout ci loo xam ne ne yow yaa nekk ci dëkk donc nag maa ngi bàyyi yoon def liggéeyam te defe naa lii bu ko yoon toppee dinañ xam kan moo ko def bu boobaa yoon def liggéeyam ci moom parce que li mu def du yoon te balaa mu koo def ñeneen tamit ñu souffrir comme man bi ma souffrir vaut mieux que état yoon def yoon yoon def liggéeyam ñu arrêté ko dee maintenant balaa ñeneen di ci doon ay victime parce que du yoon. waa li nga wax moom dëgg la. donc bari na yi nga xam ni wax nañ ci donc bari na trop ku ci nekk ak sa problème mais c' est presque bu ñu ko recensé presque luñ naan 1 million de Sénégalais yuñ sàcc seen identité 1 million de Sénégalais yuy teg liñ sàcc seen identité jox ko ñeneen ci 400 000 500 000 problème bi nag ci mairie bi ba ci daaf bi ba ci fu ñuy defaree carte d'identité muy daaf ba tey ba fu ñuy defaree passeport muy bureau des passeports dañ fa ba léegi dañuy écraser liñ naan écraser nit ñëw jaaroo tribunal jaaroo fenn fay 400 000 500 000 800 000 ñu ñëw écraser boobu noonu dindi ko ci système bi changé donc yooyu
gouvernement bi bu mu saytoo xam na ni ba léegi dara soppeekuwul ci nañ doon doxalee démb ak barki démb ba léegi mi ngi am Sénégal ba léegi nit yi ñi ngi doxalee noonu ba léegi ci usurpé ay identité jàmbur ci encaissé xaalis et cetera et cetera. Donc voilà mën nañ xool keneen je pense parce que bari nañ fi trop. Li ma yor non pour vous dire encore il y a ay am na bu Binta Camara xam naa peut être maa dindi fichier bi am na Binta Camara moom it mi ngi doon wax am na voilà am na Binta Camara am na bu donc je vais voir parce que damay bëri sama portable dama koy effacé quoi. Mais pour wax leen ne daal gouvernement bi lii lépp am na ko jot na ko xam na ko am na ko jot na ko xam na ko recensement yi yépp xam na ko kii pareil même chose moom mi ngi ni moom lii moo ne woon carte d'identité extrême ma ngi ni moom it dañoo jaay gis nga lii mooy extrême li moo ne woon carte d'identité li moo ne woon extrême ba mu demee pour déposer dañ ko xamal ne ko beneen turu keneen moo ci nekk donc mi ngi ni amoon na ci carte d'identité mooy carte d'identité kii amoon na ci carte d'identité il a été déclaré qui extrême la donc à la limite bu mu demaatee carte d'identité bu mu jeexee ba mu demaatee dañ ko xamal ne ko affaire bi moom écrasé nañ moom it këyitam jox ko keneen donc voilà muy li nga xam ne wax naa leen ne gouvernement bi yëg na ko parce que moo tax ren nit ku nekk mun naa def examen te duñ la toppee ay këyit duñ la wax ne la amoo extrait wala amoo tel donc parce que xam nañ ni xam nañ problème bi incha allah je pense bien que dinañ ci jóg bare ma ko jindi xaar ma xool sama kii bi donc daal dëkk bi moom bëri na urgence bi taxaw na état bi xam nañ ko ñu ngi ciy dox waaye daal di leen xamal ni boo leen bëggee jàmm am moom il faut ngeen jàppale leen ci nu ñuy doxee ngeen bañ leen faxastal mooy ngeen changé comportement yi il faut ku ci nekk ci yéen changé nu muy doxalee ni muy appréhender ni mu doon defee mu changé ko parce que lu ci am solo la lu am solo la ci lu mën a doxal réew mi parce que réew mi mënuñu xeex ba pare après bëggoo continuer suñuy habitudes yi ñu amoon ñu bëggoo continuer les mêmes habitudes di comporté woo les mêmes comportements et cetera loolu moom mënul nekk c'est pas possible soit ci nii lay changé wala ci nee mais changement moom dina am voilà balai bi dina saf ba pare dinañ raxas ba mu set malheureusement je cherchais les vidéos c'était important de wone vidéo yi moo gën wax bi quoi parce que dina mën a wax ku ne dina mën a wax mais wone vidéo victime yi tam ce serait très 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 important parce que vidéo victime yi ci boppam ñooy waxal seen bopp ci xam nga sénégalais moom daa bëgg preuve ko gën a loo gis les gens peuvent participer dire leurs idées leur façon de voir mais c'est plus important dugal vidéo ñi nga xam ni ñoom ñoo toog ñoom ñooy victimes yi voilà bu boobaa nag do werante sax du ci am werante du ci am voilà parce que loo teg rek dina am ñu ñëw bugg a taxaw werante bugg a ne non mais c'est pas si xam nga ay conspirationniste lañ quoi ñoom pour ñoom lépp conspiration la lépp dil la lépp mafia la lépp kii la ba tant que dalu leen mënuñu gëm ni am nañuy souffrir en silence voilà je pense que j'avais les vidéos mais malheureusement fichier bi l'a effacé mais dinaa ko yëpp dinaa ko télécharger dinaa ko indiwaat donc dinaa comme la ma leen ko waxee dina am balai dina am raxas dinañ balai te dinañ raxas parce que vraiment réew mi projet de société moo koy doxal te projet de société bii mayul benn marche de manœuvre yàqkat projet de société bii nga xam ne sonko ak jomaay ñoo ko waajal pour jox ko askanu Sénégal
amul benn duñu ñàkk kat yi duñu am benn possibilité pour mun a développer seen yàq wala ñi nga xam ne noonu askan wi lañ wala ñi nga xam ne yàqkat lañ dinañ am benn possibilité pour développer ko. Loolu moom dinaa leen ko xamal moo tax ce serait très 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 intéressant di ngeen bu ñu defee déclaration de politique générale di ngeen dégg projet de société bi nga xam ne Sonko moo ko nar a présenté à l' assemblée nationale bi nga xam Sénégal yépp dinañ ko déglu en direct di ngeen gis benn projet de société boo xam ni vraiment du may possibilité yàqkat wala noonu askan pour mu émergé wu ba mun a yàq lu bari wala def ay dégâts yu énormissime. Loolu moom ngeen jàpp ko voilà. Te tamit neexalul tamit ay nit duñ neexal ay nit maanaam ay nit yoo xam ni dañuy taxaw di menacé ab gouvernement lii ngeen di def boo leen ñu defalul lii ñu duñ leen defalal lee ay loolu moom dafiy jeex waaw loolu moom dafiy jeex loolu moom na leen leer ay nappaate menacé waate di chantage gouvernement lii ngay def boo deful lii man dama lay kii coincé fii wala dama lay nangam nangam non tant que man li may def arrangé na askan wala askan lay amal njëriñ bu la neexee bu dee yow yàlla nga tawali bulet ragaluma la tiituma la parce que li may def bu fekkee ni sotti na askan lay amal njëriñ mais li may def bu fekkee ni bu sottee yenn doomu nit yi rek lay amal njëriñ mais amalul njëriñ askan loolu lépp dina fi jóge donc ñooñu moom lenn rek lañ am moom mooy ay menace wala manipulation wala nappaate ay boma kiwul man dama lay xeex fii wala ba nangam ak nangam yooyu moom yaakaar naa ni nguur gi incha allah pare nañ ci loolu lépp voilà donc dinañ présenté projet de société bi bu soobee yàlla. Waaye daal liñ mën a wax rek moom mooy il faut que sénégalais yi encore une fois jóg pour changement il faut que sénégalais yi jóg pour changement lillahi wa rasuli boo leen jógul pour changement rek dina metti voilà il faut ngeen jóg ci changement di wax ni encore une fois ne gars yi ñi ngi def nañ ballon de sonn gëstu nañ fépp gis nañ lépp di wax waa service des mines gouvernement bi yëg na lépp encaissé yi ngeen di encaissé rendez vous yi ngeen di sànni nga xam ni borom oto bi ñëw jox la xaalis mooy gën a yomb ci moom mu naan day jël rendez vous bu am 6 mois war a téye otom du ko dawal di xaar CMC bi jeex munu ko renouveler di xaar loolu lépp yëg nañ loolu nu ngeen defee nu ngeen structuré wu ba nga xam ni corruption rek moo fa mun a am nit ki munul def leneen lu dul corruption donc corruption boobu nga xam ni ni ngeen yéen a tëj fépp ubbi fenêtre corruption bi gouvernement bi yëg na lépp fi nga xam ni mooy daaf gouvernement bi yëg na lépp yónnee nañ leen ay nit gars yi yoo xam ni corrompu nañ leen ci lépp ci façon bu ne gouvernement bi yëg na lépp état civil gouvernement bi yëg na lépp passeport bureau de gouvernement bi yëg na lépp officier état civil gouvernement bi yëg na lépp ci mbedd yeeg partout gis nañ ni rupture amugu fa donc incha allah yaakaar naa ne bu ñu gars yi dissoudre assemblée nationale def yi ay élection ba teg justice bi bu boobaa nag di ngeen gis ay réformes am solo di ngeen gis rupture yi ngeen wooyee rupture keroog ngeen koy tàmbalee di gis bu soobe yàlla waaye daal jàpp leen ni benn amul benn côté bu dara changé li fi newoon démb ak tey ni sénégalais yi doon comporté woo ba léegi ba suñ jonn yàlla tey moom la ñuy comporté woo partout voilà non je pense que c'est tout à fait vrai. Élection yi loolu après bu élection yi ñëwee am na ku may interpellé c' est tout à fait vrai man ba concept boobu laa yor ba léegi principe boobu laa yor que tu disais que dans tes anciens lives moi là tu disais que dans un pays développé ou éveillé on donne pas la majorité au gouvernement et c'est tout à fait vrai incha allah te noonu lay demee bu soobee yàlla y aura gouvernement bi ni nga xam ne moom lañ fas yéene xeexee pour assemblée nationale bu ñu dissoudre assemblée nationale dinañ def ay live yoo xam ni ci loolu la ñuy éveillé sénégalais duñ leen wax ne jël leen jox majorité ñële déedéet assemblée nationale dañ ko bëgg a def ñetti pàcc dañ koy def pouvoir neutre et opposition dañuy jox pouvoir neutre ay neutre ñoo xam ni Sénégal rek leen yitteel rek la ñuy xeexal moo leen ñor ñu def balance boo xam ni neutre yi ñooy maye ñooy may pouvoir
di may opposition te neutre yi peuple kessé parti yu bu len fa peuple mo len di voter peuple manam ay neutre ku ci mel tay ma jël jox sa mbok exemple man nga xam faruma pastef duma opposant neutre la rew mi rek ko ma ñor tay bu pastef dugalon loi bo xamné arrangé wul askan wi dama koy xex damay and ak bu boba opposition bi xex ko bu fekke pastef dañu dugul loi bo xamné geustu nañ ko mu arrangé askan wi bu boba damay and ak mom donc neutre yi ñoy may gaay doole bu fekke ni luñu nara voter arrangé na askan du ray askan wala mayu len doole pour ñu toroxal askan wi bu boba buñ amé lolu dañuy toroxal askan bu boba ñi ne ci digg bi ñom dañuy balancer wu ne le ñi dañuy daan donc loi bobu du jall donc lolu musul am Sénégal il faut lolu am Sénégal moy assemblée nationale bu ñett moy ñi nek ño xamni parti mo len indi parce que parti au pouvoir parti bi mo len def ci liste bi façon bu nek mën na ci duggu ab bandi mën na nek ci bir sacc mën na nek ci bir criminel mën na nek ci bir wuyu mën na nek ci bir tiaga mën na nek ci bir drogue mën na nek ci bir donc bu boba parti mo len fa indi ñom pouvoir bi ñu len fa tek sen liste la liste bo xam parti be ko duggal lepp mën na fa ne benen liste bi parti mo len duggal moy opposition waye ñi nga xam ni peuple bi dañ len di tek ci digg bi démé wuñ ci ben parti doxuñu ci ben parti ñu peuple be len ñor peuple be len yitel peuple be len di jëlal sen bop ñu doon ay député wu peuple ay muy whatever Ababakar Mboub wala ben comme genre Cheikh Omar Diagne wala ben genre ben nit dof wala ben Karim Khouroum Kakh wala ben ñu ñew sama bop rek wala ben whatever ay neutre yo xamni yu gëm peuple bi yo xam duñ ay corrompu gëmuñu lulul askan askan lulul ask sen aduna yëpp dañoo mësa wone askan rek leen ñoo ñoy nekk ci dëgg bi ñoñu nak ñoy poids buy balancé wu xam nga da ngay jël ben di nat ben poids nga jël ben poids ni nga jël mbir mi sorti fi da ngay jël ben poids bu ndaw ni tek ko pour mu mëna balancé wu n'est-ce pas donc loolu mom moy ñi nekk ci dëgg bi duñu may parti au pouvoir bi 90% waye duñu may opposition bi tamit neewal dañuy jël ñi nekk ci dëgg bi nga xam ni ay nit yu bëgg askan lañ ñu askan ñoo ñuy intérêt askan kese yitteel te ñu jiital ñooñu ñoo fasiyene dox gauche wala fasiyene dox droite pour mëna manam loi bi mëna jall loolu dañoo ñaan yàlla mu sotti ci ren ñu bañ a jël suñu yaakaar yëpp xëpp ko ci ay parti politique parce que liste yi da nga ci gis lu ne Sénégal noonu la mësa doxee liste boo ci gis ay nit yoo xam ne lañ fay dugal yoo xam ni seen parti moo leen yitteel te ñooñu bu ñu ñëwee lu seen parti wax voter duñu voter le non lu seen parti wax rek la ñuy def même bu seen parti naa la rey askan seen yoon newu ci même bu seen parti ñoom nar a voter loi boo xam ni dañuy toroxal askan wi wala dañ leen di may doole seen yoon newu dañuy voter parce que loi parti moo leen fa dugal parti Sénégal 90% des députés peuple falu leen seen parti leen fal seen liste moo leen fal parce que Sénégalais liste la ñuy voter liste Ousmane Sonko ñu voter liste Ousmane Sonko fekk am na ay bandi am na ñu yoreel askan am na ñu mësa yore ay fonds Sénégal sàcc ko et cetera donc Sénégal voter la guñ député yi ñu wax naan ay député peuple lañ mësuñu doon député peuple député parti politique la moo tax parti politique yooyu nga xam ne ñoo leen fa teg saa yu waxtu jotee ñu war a voter parti politique bi la ñuy àndal doo gis kenn ku ci génn ne sama parti li ñu nar a voter danger la pour peuple bi lank leen doo ko gis donc député parti la ñu yore ñuñ ay député peuple ndeem peuple bee leen di fal mais duñ ay député peuple député parti lañ député liste parti politique lañ donc il faut Sénégal nag léegi créé ay député yoo xam ni du ay liste parti politique ñoo leen fa indi waaye ay député neutre lañ ay député peuple lañ ñu taxaw xeex pour peuple bi xaxaw xeex intérêt peuple bi rek ñor leen ñi nga xam ne ñëpp dañ leen di ràññee comme ay député peuple pour le peuple et par le peuple donc loolu il faut ñu toll foofu voilà bu ñu toll foofu noonu léegi loolu bu boobaa day am balance bu boobaa dangay peuple bi dañuy gis seen bopp ci biir peuple bi dinañ sentir seen bopp léegi biir assemblée nationale parce que dafa am ñoo xam ni du doon benn majorité
écrasante majorité wala ben majorité mécanique n'est-ce pas mais day don lo xamni tay ji bu fekke 120 députés la wala 100% la nga jox 46 partis au pouvoir wala nga jox 36 partis au pouvoir jox opposition 12 la ca dess nga def ko neutri bu neutri duñ am sen pouvoir ñom fal opposition du am pouvoir fal parce que amul majorité même ñi nga xamni ño nek ci gouvernement do len jox 100% tant que ñi nga xamni ñom ño nek ci digg bi balancer wuñ ci ñom duñ am dara bu boba nak da ngay gis vraie assemblée nationale assemblée nationale du peuple par le peuple et pour le peuple bu sobe yalla donc lolu luñu gëm la té luñuy wajal la té bëss buñu dissoudre assemblée nationale a dinañ jox ci lolu té dinañ ci def ay démarches dinañ ci wax dinañ jël micro bi nañ wax ak sénégalais pour ñu baña jël lepp jox ko ñëlé opposition wala bara jël ñëpp jox ko pouvoir bi ndax bo ko joxé lum la def mënut ñu ci dara il faut 5 ans té bu boba nak dañ ci dund yu mel nonu dund ci ay wor ay fenn ay et cetera ba nga xam dañoo son légui nak ku ndobine ray samaam fo séné lu ñuul taw voilà fo séné lu ñuul taw duñ jël lepp xëpp ko kenn tok duñ ko def buñ ko bur ko def dé bu lu ko kenn jaral kenn jaral bu lu jël lepp jox ko kenn sa yu amé rek da ngay gis doolé commencé feñ changement commencé am ak et cetera et cetera donc voilà je pense que gars yi fi lañuy yam ak yeen dinañ gëna ñëw nak ci affaireu def ko la spécial ci vol ak usurpation d'identité ci dinañ gëna dajalé parce que dama am ay fichier yo xamné mënul ubéku yu bari yu ma dajalé yo xamné mënul ubéku mais dina ci ñëw def ci live spécial voilà dina ci ñëw def ci live spécial bu sobe yalla amna keneen mi ngi ni keneen mi ngi ni parce que dama ci yoralon lu bari ki Thiorotiam la tuddu ñu déglu ko après ñu dem Assalamualaikum ñoo ngi tok ak Thiorotiam ñu bayiko mu wax jafé bi ko fi indi Assalamualaikum rahmatullah ma ngi nuyu ñepp di ziaré ñepp man nak ma ngi tuddu Thiorotiam amna 61 ans dama ma ngi juddo ñaari tali samay kayit yépp ma daan ka amé maire Jeune Bay fala dañ amé sama kayit yépp ci la am sama passeport ci la am sama permis ci la am sama kayit doom yépp ci la ko am d'accord amone nga ci carte d'identité yi amna ci carte d'identité yi numéro gi amna basangi ba ci carte d'identité mujjii amna ko d'accord lan mo xewon ba nga bëgona dem sa extrait diko wuti ñu neena amatu fi extrait parce que dama fébaré gabon mu ñew di faju ci sama doom yi bëgg ma ñew pour fajo ji Italy ñu laaj ma loolu ma dem diko wuti ci bo ba légui nak mi ngi bëgg def at sa doomi ñoo soxla woon say kayit tuddo ak yooyu ngir xool lu ñuy mëna def ba yobbu la léegi ba nga fa demee ñoom luñ la wax ñu ne la extrait bi lu ci ne ñu ne ma extrait bi dafa numéro bi dafa xotteeku numéro registre bi amatul sama numéro amul ci registre bi dafa xotteeku ah d' accord yow maanaam xam nga registre ay page la waaw donc yow sa bi ñu yegsee ba ci sa page dañoo fekk ñu xotti ko xotteeku waaw d' accord boobu léegi loo ci def dama cee daw ba sonn bu ne ma dem maire su ma demee ñu ne ma dañoo grève su ma demee ñu ne ma dañoo grève vraiment man loolu jaaxal na ma trop d' accord jël nga cee dem tribunal dem naa si tribunal luñ la wax bi ma yeggee dañ ma dugg dañ maa wut ñaari témoin indi jëf papier yi ma laajoon yëpp ma joxe ko ñu bindal ma kayit ni ma dans 15 jours ma dellusiwaat ñu rejeté waat dossier yi yebalaat ma ni ma naa dellu maire yi d' accord ñaari témoin yooyu en général buñ koy wutloo nit souvent dañuy bëgg nga changé numéro de registre bu ma ko changé nag dana nekk problème bu rëy parce que sama waa kër yi seen kayit day yàqu te duñu xam ne man maa leen juur parce que sama numéro bi ci laa déclaré sama doom yëpp ci lañ am kayit ñu ngi liggéey d' accord léegi yow lan nga jàpp ni mooy solution ci pour yow man de solution bi daal dama bëgg rek jot samay papier waaw léegi man bañ ma ci ba def porte plainte pare naa def sama plainte ndax ma jot samay papier parce que bugguma ko changé d' accord waaw parce que loolu li tax mu mën a nekk c' est à dire ki jël sa numéro de registre ndax mënuñu comprendre ci yow sa page
ñu ñëw fekk fa ñeneen ñu xotti ko, xotti googu du ren. Donc am na koo xam ne moom la ñu jox sa numéro registre. Am na ku ñu jox sama numéro registre. Waaw, kiñ ko jox nag kooku wóor na ma ni wuti na ci kàddaante. Voilà. Waaw, kon yow boo portee plainte yóbbu sa extrait ñu xam sa numéro registre ak sa kàddaante. Waaw. Normalement bu ñu demee DAF. Kooku bàyyi na fa photo. Waaw. Bàyyi na fa empreinte. Te am na numéro téléphone. Te am na numéro téléphone. Waaw. Donc kon bu ñëwee toog waa DAF def enquête. Waaw. Police def enquête. Yaakaar naa ni di nga war a mën a gis buntu bu gën a gaaw. Voilà. Dinaa war a mën a gis buntu pour mën a jotaat samay papier. Donc voilà, am na sax kon am na si live nee na moom sama carte d' identité y a quelqu'un qui a un permis de conduire avec. Voilà, il y a 5 mois, j' arrive pas à déposer, j' ai déjà suivi. Donc mu ngi ci. Am na Momo Junior moom nee na 41 bu mu demee di defi passeport permis dañ ko xamal ni am na ko ko yore yëfam. Ñu déglu keneen aussi. Sëñ Abdou na nga def. Présenté wul ci Sénégalais yi. Man la Abdou Seck. Maa ngi dëkk refus de Saint Diaba précisément. D' accord, da nga amoon problème carte d'identité. Dégg naa defe naa 2016 nga tàmbali déposé carte d'identité, nettaluñu ko. Waaw, depuis 2016 avant may bàyyi jàng daanaka sax li tax ma bàyyi jàng si la bokk ndax bu ma demee ba sama niveau examen dañ maa laaj pièce d' identité aw ma ko ma jug dem déposé carte d' identité. Mais police ville l'a déposé en 2016. Les police ville ba ma déposé jox nañ ma récépissé. Récépissé bi yor naa ko ba délai bi jot ma dem di récupérer sama pièce ñu ni ma pièce bi mënoo see jot. Waxuñu ma lu leer la. Après cela dem laajtewaat utiwaat information ñu ni ma kayit bi dafa am ku si am pièce d' identité. Léegi mooy sa extrait de mooy sama extrait de naissance registre 355. D' accord. Léegi ñu ni ma donc damay dem utiwaat copie littorale ak lettre de confirmation bu wane ni man maa moom kayit bi. D' accord. Léegi yaakaar naa diw bi nga ci dayoo ba sonn amuloo ci solution. 2023 nga déposé waat. En 2023 laa defaat sama deuxième dépôt. Foo déposé woon bi ba. Police Guy Mourid. Xanaa da ngaa yaakaaroon ni boo demee ci beneen police. Damaa yaakaaroon su ma changé dépôt rek dinaa am pièce. Dina am pièce waaw. Fekk boobu dem nga ci mairie bi ñu joxaat la sa extrait bi. Joxaat nañ ma document yi ma soxla yëpp. Nga ñëw déposé ko police. Ma ñëwaat dem police Guy Mourid déposé waat. Ñu waxaat la la même chose. Ñu waxaat ma la même chose. D' accord. Ma quarante bi sa numéro bii nii am na ku si am quarante réeral amaat. D' accord. Kon donc am na si deux fois pièce. Yaakaar naa sa bàjjen de la bëggoon a yóbbu tugal yaag sa benn frère sa frère bi sax dem na. Sama frère dem na am si sama beneen place bi tamit dem na moom ak sœuram léegi ñu ngi liggéey. Kon yow looloo la teree dem. Looloo ma yaaxal moo ma teree dem. D' accord. Léegi bi nga ñëwee ci ñun wutloo nañ la li nga xam ne mooy attesté lépp que ni yow yaa moom kayit boobu ñu lay wax ne daa am kooku bokkal yóbbu nañ la dig jaar nañ ci yoon bi ñuy jaar. Dem nañ DAF bi ñu demee DAF tey nettali sa bopp luñ fa jëlee. Waaw, bu ma demee dépôt la dépôt bi ma defoon en 2023 moo nekk nii. Waaw. Moom laa yóbbu foofu noonu. Ak sa extrait. Ak sama extrait domicile lettre de confirmation. D' accord. Ñu xoolal ma ko ni ma dépôt en bi ma déposé 2023 dinaa si jot lundi prochain. D' accord. Donc ñoom fi mu ne nii bi nga indee kayit yooyu yëpp. Waaw. Xam nañ ni léegi yàpp moom jëluñu ko sax récépissé bi kese lañ utilisé. D' accord, nee na dina dinañ la delloo sa carte. Dinañ ma delloo sama pièce. Waaw. Lundi prochain ma dem fi ma déposé woon ma jëlaat ko foofu. Li nga fa fekk ci nit ni ñu toll. Li ma fa fekk bëri na lool ñoo xamante ni ñoom ñëpp benn problème lañ am. Mooy problème carte bi ma am. D' accord. Ma am problème boo xamante ni dañuy def dépôt seen carte d'identité mënul génn. Boo dee tënk fi mu nekk nii yow sa carte d'identité tey ci boo ko jotee ban bajjee nga ci am. aw ma si fierté mën naa ni daanaka ndax li ma yaaxal amaana mooy mu lu ma wax li ma yaaxal mooy moo may gën a li may defaral mais amuma si benn fierté ndax boobu ba léegi mënuma si topp di daw loo xamante ni fii laa dëkk fii laa juddoo fii laa yoroo waroon naa ka ba mu juddoo ñu may dawloo góos duraat kon mënuma see bég. waaw loolu moom dëgg la. waaw naa ko téye rek ma xam ni man citoyen sénégalais laa. d' accord. loolu rek doy na ma si. d' accord léegi yow leneen tamit ki nga xam ni fukki at ci tey. mi ngi téye sa carte d' identité moom loolu lee ci wax. waxuñu ma dara loo xamante ni si personne bi sax xaw ma ko.
té waron nañ ko ooma ma tok ñu wax ba mu leer ñu xamal ka ni kayit bi ni mom mom ko mom étranger la dekkul ci dekk bi kon waron kayit dekk bi waron nañ xol ñu réglé ba état civil yi dootu ñu amati ben problème kenn ku fa am kayit rek bo démé nga jot ci directement bo li nga bëgg nga def ka ci waaw wayo da nga bax rek waye waru ñu won tok sax di wax ak mom li yon wax mom dafa am ay dommage yum def ci yow dafa dugg ci lo xamni usurpation da ci nek corruption nek usage de faux nek ci masla gogu ngay def lu day ni police war ta masla ak mom dañ ko wara wo tek ko tan yi nga xamni mom mo ci war kiko ko tefalit ñu dem jusqu'au bout xam kan la dal di koy tek tan yi nga xamni war ci mom japp nañ ni ci fi rew mi tollu ak fi usurpation tollu citoyen waratu lu duggal extrait di ñaan ñu nan ko dafa am ko bokal la police doit saute saisir parce que ñaari nit condition yi ñu mëna bokay extrait soit erreur lay don lolu lu neew la li ci ëpp usurpation la donc ils doivent saute saisir faire une enquête pour que li mëna dak ci rew mi donc voilà du jeex nak du jeex j'en ai plein yo xamni ci li la donc cede yi mo am solo luñ ci yor du jeex du xaj gouvernement bi nak yegg nañ lepp la police est complice les officiers d'état civil sont complices l'administration est corrompue c'est-à-dire le Sénégal fait partie des pays les plus corrompus au monde té lolu yag yeen ñep yeeng ngeen ba suñu jonne yalla tay nak bu sénégalais yi jogul motax mané len ay sanctions yu metti dina am ay sanctions yu metti parce que 100 jours yi gis nañu sénégalais changé wuñu joguñu pour changer taxawuñu ci yoonu jubal il la réclame nak ku mu neex réclamer le jubal mais kenn ci ñom nangul jub kenn ci ñom nangul jubal kenn ci ñom nangul jubant donc nak sachez que daani dina metti sanctions yi dina sévère parce que li ñu gis ni sénégalais yi jogté ni ces 100 jours là boudé dañuy xol ni waxam amna jubal 1% amu ci 1% de jubal amul Sénégal donc yaakaana ci ki lay tejé bala ma dem assalamu alaykum dama continuer ça inshallah pour wi nak la assane cissé waaw assane cissé lu doon sa jafa bëgg ñew set sama jafa moy sama doom dafa dem Espagne ñu wone may Espagne na ci gal yi yalla dafa ñek quantité mu jël ka doon mu yëmu passeport ah d'accord mom dafa dugg ci gal yi dem Espagne dal di jël carte d'identité ngir wut passeport ci Espagne waaw dig waaw fan la yobbu pa gël carte d'identité bi ci ambassade bu ci ambassade bi waaw légui lu fa xew dig mu yobbu ci ambassade bi ni mu lay fi ni dante bi dama am benen nit am dante d'accord kon carte d'identité bam fa joxé dañ ni ko dafa am keneen ku ci am dante ku ci am dante fi Sénégal d'accord mom nu mu togué actuellement en Espagne man mi nak may papa am ma ngi tudd Assane Cissé sama dom mu ngi tudd Assane Cissé d'accord ma sa papa yaayam mu gañu la ka tudd turum Assane Cissé bobu nak ni jaay la ci man d'accord mais man mi le papa am Assane Cissé la tudd bah légui mom nekinam fofu fi mu nek ni nekinam ci Espagne mom naka la mel manu nekaram metena parce que manu liguey manu am ben kay ya dante bi xamni yalla def na wañu ci dante ci kaw dante d'accord waaw metena la waaw légui yow bi lolu amé mom donc ko wutali ay kayitam yakarna ci mairie bi ban mairie nga demone pour dool mairie la dem bam bu am lor bu bam bi lor waaw est ce que jot nañ la jox kayitam kayitam amna kayitam yeb yi woné ni mom moko mom waaw d'accord kon suñu comprendre mom amul jafé kayitu extrait waaw problème bi problème carte d'identité la problème carte amna ko jël carte d'identité numéro waaw malgré le fait que ni extrait bi mom moko mom mom yeb numéro nak lañuy jëlat encore numéro moy am problème fofu daf feñ na fofu daf carte d'identité daf la numéro dugue dama lay trop profond
légui yow lan nga fassé donc fo ngay gis ni daf motax mënoné mairie bi kessé affaire bi bande de malfaiteurs la bu organisé mairie bi daf moy défar carnet ba ci bureau des passeports nga xamné amna luñu woyé écraser ab keuyit écraser du jamais vu donc bande de malfaiteurs la bu organisé bu tambalé ci mairie ci administration di dem duggu daf fi défar carnet yi dem ba ci bir moy extrait après extrait carte d'identité passeport yépp corruption aggravante bu doywa et Dieu n'aime pas la corruption, Dieu n'aime pas le désordre. Tant que li mi nga am ci deuk bobu dinañ aspirer à un changement duñ ko mussam, dinañ aspirer à une rupture duñ ko mussam, parce que vraiment des une corruption fléau la bo xamni day sévir ci toutes les sociétés yépp indépendamment de leur religion, de leur système politique, etc. Donc, muy police ba partout. Donc, li dinañ ci def bu sobe yalla, yenen live bu sobe yalla. Donc, dinañ ci gëna ñëw parce que dajala lañ ci lu ci bari dinañ ko def bu sobe yalla, mais té dinañ jëlale tamit ay yenen nit yu wax pour wone le problème yi ñu koy appréhendé. Le gouvernement suit de près. Mingi koy suivre nak. Li ngeen gis ni gouvernement da ko fay fekk mais bëgg nako régler. Té inshallah dinañ ko régler bu sobe yalla dinañ ko régler. Voilà, luñu jëk def rek amna solo. Moy nangu ni li amna fi. Motax ren amul ben problème ci nit yu amul keuyit ñu def passer ay examen. Li nga xamni jamono ay Ablaye Wade ba Abdou Diouf ba Macky Sall ku amulone keuyit même buñ né usurper sa keuyit ñepp xamni dañ ko usurper do def examen wala do am liguey wala dara mais ak do gouvernement de Sonko Diomaye pour une première fois dans l'histoire du Sénégal buñu ñëw gis problème bi xamna ni problème bi amna fi et ils sont au courant motax ren ñu def ben décret accepter que képp ki nga xamni woné nga indi nga extrait wala luy woné ni sénégalais nga wala fi nga né manam mën nga def examen sans nga indi keuyit bobu lool motax ñu ci bari def nañ ñi befem ñene am nañ té pourtant seen keuyit dañ ko usurper ñi bac problème bobu amu fi ren ñi entre en 6ème problème bobu amu fi ren donc machallah premier pas bi amna solo nak lu ci dess nak moy dinañ appréhender problème bi dinañ ko régler bu sobe yalla inshallah donc step by step comme numa ko waxe sénégalais nak jog len ci chopité jog len ci djubal djubanti avant de réclamer ton droit il faut s'acquitter de tes devoirs donc pour l'instant di wo sénégalais di matal sen devoir avant ño wax ay waxu droit wala li am nañ ci droit ñu acquitté ci seeni devoir inshallah donc le combat continue dinañ gëna ñëw ci lu melni bu sobé yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala bismillah